بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ci jullit yi wakki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci nekk ci turam ak santam nuyoo diine lislaam jóge ci mbokkum jullit jëm ci mbokkum jullit. ñu ñëwee ñu leen xamal mbégte mi ñu am ci daje bi ñu daje fii di waxtaan li ñuy waxtaanee di ci biir cadre l'islam di ci biir cadre yoonu murid. amoon mbég lool ci biñ ma ko waxee sawatee waxtaane teewul nag mooy jéggale tuuti ci ñàkk jàpp boo xam ne dama xaw a takkoog moom. dañ ma ko waxee ba man nangulante ko ñoom ba noppi gannaaw gi demoon naa ba am ci tiit ne du ma ko man loolu duñ lu ma tiis may ñaan yàlla ba yàlla def ma mën a teew fi dëgg la ni ma ko bëgg woon ba tey amewu ma ko ni ndax dafa laajoon jot ak temps ndax waxtaan bi ñuy waxtaan ci cadre l'islam mooy fondement bi nga xam ne yoonu murid ci la digg. Cheikh Ibrahima Fall itam nekk ci biir cadre murid ñu nar a waxtaane loolu mu laajoon jamono boo xam ne gëstu yu xóot te yaatu la laaj. loolu yàlla dugalu ko ñu improviser ko. mu tàmbalee nag ci ko li nga xam ne mooy fondement bi mooy l'islam. mbokki jullite fi njëkk a daje ay murid daje fi. maa ngi seede ne amul benn buur bu nit bu dee ci jaamu te ñu di ko jaamu ci dëgg te koo jaamu ga jëriñ la ku ko jaamuwul ñàkk jaamu ga lool la lu dul yàlla. maa ngi seede ne Muhammad ibnu Abdullah sayyidul arabi wal ajami wal jinni wal insi mooy yonent bi suñu borom yónni ci mbindeef yi mu di ko di aji bëggle ci àjjana ñeel way topp ñi aji ku di xuppee safaraan buggal ñeel ku wuteeg la yàlla dig. maa ngi seede di wóolu di gëm tey dëggal ne suñu borom tabaraka wa taala tànn na ci ñi mu bind ay yonent tànn ci ñi mu wóolu tànn ci ñi tudde ay siddiqoona mooy ñi dëggal dafa dëggal yam di gëm ba fu ngëm yam ba lépp lu ngëm di indi nit ngëm indil leen ko. tànn ci ay shuhada ñu di ñi jox seen deret seen bakkan seen alal seen lépp jox ko seen borom jënde ko la fa moom. ñu tudde ko shahid nga xam ne shahid mooy ñëw ci martaba ñetteel bu yonent wéyee siddiq wéy moo ci topp. lu tax shahid am martaba boobu mooy nit nga xam ne meddum àdduna dara takk ko ci dara xeeñu ko ci dara laaju ko ci. moo tax aaj woowul sang wala jullee ndax ku takk dara la ñuy raxas. shahid dara takk ko ba muy génne këram jaay bakkanam suñu borom la fas yéenee dee xolam këram génn ca alalam génn ca doomam génn ca soxnaam génn ca dara topp ko bu suñu ko ba set wecc raxasu ba set wecc jëm ci boromam am martaba boo xam ne martaba bu kawe la ci yàlla. li tax yonent yi njëkk a tudd si biir xoona yi ñu leen foofu ak ci shahid nag yaatal ci tuuti dafa fekk ne li muy bëgg a wax daf ci am lu aju ci shahid.
su borom tànn ci biir mbindeefam yooyu la ay xarit mu tuddee xarit ba waxal ko boppam sàkk ci ay soppe ñu mu tuddee ay soppe ba waxal ko boppam sàkk ci way texe ñoo xam ne du leen mbugal mukk loolu lépp ci nit la ko sàkk ngëm nag di li lal lislaam nit ki bu rafetalee ngëmam nangu gim nangu ne yàlla ak amam lu amul sikk la gëm ne yàlla waxante naat mbindeef yi ci ay téere yu mu wàcce ci ay jaam yu mu wóolu gëm ne sàkk na ay jaam yu ko doy mu yónni leen ci mbindeef yi gëm ne sàkk na ay malaayika yu nekk fa moom am ay melo yu jullit yi war a xam fas ko ak ñu ci war a xam seen tur gëm ne képp ku dee da nga dekki taxaw ci sa kanam borom mu laaj la li nga jëfe woon ci sa dund gépp gëm dogal bi gëm siraat muy pom buy jëm yépp di jéggi sooba yàlla dem seen kër bu àtte bi dogee ba noppi gëm balance yi leer yooyu nga xam ne dañ koy samp ci kanamu aras bii plateau féeteeg ndeyjoor ak aras di leer kese bii plateau féeteeg càmmoñu aras di lëndëmu kese ñu di ca peese jëfi jaam yi nga gëm ci terne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne way texe ñi daañ ca naan ëllëg te kopp yañ cay naane bari ni biddiwi asamaan yi xam ne ay jaam daañu soowoon xiif mar làpp duñu desee ci dara ba mel ni aw yow buñ ca naanee gën a nëkkax gën a naat gën a duuf nu ñu mësula mel ci àdduna te mbalka moomu soppee suñu borom yi daañu ca naan ëllëg gëmit amuk ñaari kër yi safaanoo yi lii maan kon di loolu l'islam di cër yi seen jëfe gu ñuy jëfee li ñu leen digal bàyyi gu ñu bàyyi li ñu leen tere xam-xamu sax ko àtte ñi nga xam ne tawxiid moo àtte xam-xam bu njëkk bi xam-xam bi tasawuf àtte ñu tuddee ko al ihsaan mooy rafetal jëf ji ndax jëf rek ku ne mën na ko waaye rafetal jëf ji mooy di jafe fa la ñuy rawantee mooy ngay jaamu sa borom mel na yaa ngi jàkkaarloo moom ngir wóolu bi nga wóolu ne boo ko gisul mi ngi lay gis bu ñu waxtaanee tuuti ci lislaam waxtaanee melo ya yàlla bëgg ci jullit melo yañ sant jullit mu meloo ko dikk ci li ñu tuddee iraada ak iraada ci la turu murid soxi ko murid mooy lan mooy ku jëm ci yàlla ku wacc la nga jàppoon lépp xam li la sa borom sant ni mu jafee te ca la aj sa texe xam mag suñu borom ak sañ-sañam ak kàttanam mu wóor ne lim la sant ba nga war a texe na nga ko war a defee mëne woo ko ni nga jóg di seeti ku la ca tane ku la mën a jaarale ca yoon wax ku la ko mën loo loolu moo di iraada al iraada gannaawam la tarbiyee di ñëw gannaawam la tarqiyee ñëw gannaawam la ñuy waxtaane yoonu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci la ñuy waxtaane Ceerno Birahim Mbàkke bu ñu seetee jamono bii ñu toll daan gis ne li njëkk a war moo di al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar digle njekk digle li tax a mucc digle li tax a gën digle li tax a texe tere lii xañe yooyu ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa in lam yastati fa bi lisanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa ad'afu al-iman jullit bu ne bu fekkee ne melaw jullit a ngi ci yow waxtu woo gisee lu yàlla tere lu l'islam bañ boo ko mënee dal di dindi na nga ko dal di dindi mooy la war boo ko deful am nga bàkkaar bu la wóoree ne mën loo koo dindi ci sa loxo ndax lor di ko ëpp nga ca wala boo ko jéemee doo ca mën dara wala nga jéem ko ba noppi mu wóor ne mënuloo ko na nga ca wax ak sa lamiñ
ba reetet ko ba ku ko mën a dindi dégg ko ñëw dindi ko wala loola amul nga wax ca la cay saxaq ñëpp xam ne lii baaxul te yow kat taxaw nga ci taxawaayu bañ ko ngir jëmmi yàlla mi ko tere loolu lépp boo ko mënul wala ñeme woo ko nga sib ko ci sa xol wóor na ni lu naqari yàlla bu naqari la loolu nag mooy daraja ji gën a suufe ci li ñu sant ku jub ku gëm yàlla ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi jëmm ju nekk ak sàmm nga ni ko yonent bi waxee te kenn ku ci nekk daañu la laaj ëllëg la nga sàmmoon ci am njaboot wala mu am ñum yilif daañu ko laaj ñooyu ci amul kenn lu dul bokk mit cëram yi ko yàlla saxal te cër bu ci nekk am luñ ko ca tere am luñ ko ca digal daañu ko laaj nam sàmme cër ya kon li njëkk a war ci nit ki sàmm ay cëram sàmm njabootam njaboot gi yaa yow la ñuy laaj ëllëg seenu dëng ak seenu jub ba ba ñuy màgg ba mënal seen bopp dara daañu dem ba màgg sax ba mënal seen bopp dara bàyyi li nga ko bàyyee woon démb am jeexit yu mu ca bàyyi ba tax yenn ci jëf mënu ko loolu dana la ko topp bu ngeen taxawee ci kanamu yàlla ñu war leen a yar teg leen ci yoon wu jub xamal leen xam-xam bu wér yar bi ak xam-xam bi aju ci jamono ji nu toll ndax jamono ju nekk ak la mu laaj jamono ju nekk ak la mu aadoo jamono ju nekk ak ñett a nekk nañu war a takkoo ak la ñu war a xaroo yàqu-yàqu jamono ja la ñu war a xaroo jëf yu baax yi jamono ji ci na mu leen feeñoo ndax ab yar dafa rëy dafay li njëkk a war ci jullit ndax day war ci moom ba lay jullee war yar moo njëkk a war jullit ndax doomu aadama am na ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci ay siddit yoo xam ne deret ji daw ci yaram wi rek a cay daw waaye siddit bu ci nekk am nag jagle boo xam ne texeg doomu aadama gi ak ñàkk a texeem dana ca jaar nit dana am ci siddit yooyu benn siddit boo xam ne sidditug leer la muy nelaw du yewu ba waaju baax waaye yàlla romb ko mu daal di yewu mel ni nit ki day keneen dañ ko soppi yeneen waaye nekk fa fa nekkoon nekk fu naka noonu safaan bi dana am siddit yoo xam ne sidditu caay mu nekk ci moom di nelaw dara du ko yëngal dara du ko yee du feeñ ci moom ba benn bis rek kenn nit fu bon romb ko du ko laal du ko jege daf ko romb rek ba mu séen ko siddit googa daal di yewu fuddu di ko bëmax jëme ca safaan ba rek loolu nag tax na war yar gën a seddaliku ndax daan waxtaane lu waxtaan yu gàtt bala ñuy dugg ci tarbiya ak tarqiya na nga xam ne noonu la yar di def ci deret nit ki ak ci siddit nit ki ak ci xalaatam ma ne jamono bi nu nekk loolu lépp gën a war ndax dem nañ ba àgg ci jamono bopp li ñu daan tuddee ay valeur amatu ci benn léegi bu nit ñi tekki ne dara lu dul benn mu di CFA nit ñi léegi yàlla ji ñuy jaamu jenn dong la mooy CFA valeur yi amoon mu di ngor faayetuñ ko mu di ngëm faayetuñ ko mu di xel mu rafet faayetuñ ko mu di jëf ju rafet gisatuñ ko mu di muñ gu mat sëkk gisatuñ ko mu di bëgg yàlla gisatuñ ko gisatuñu lenn lu dul lenn lii rek ñu kon iblis di ilimaan joo xam ne ñi gën a bari ci jaam ñi ngi topp ci gannaaw ku nekk dégg na mujjub jamono yiñ ci daan wax sëriñ su baax ak borom xam-xam yi ak wàllu yi métti nañ ko ba tàyyi tàgg nañ ko jaam ñi ba tàyyi xupp nañu nit ñi ba tàyyi ci bon yooyu yi ñëw bon yoo xam ne bu ñëwee ku warul woon a bon dana bon ku warul woon a sàggan dana sàggan ku waroon a jege loolu yàlla dana ko sori wala bu ko jegee it dana góorgóorlu ba def loo xam ne lii lu mu mënul woon la yàq-yàq yooyu nga xam ne dafa ñëw bawoon fi ñu xam nga xam ne daañu ko waxtaane dana wàll gaañ dana sonal koo xam ne amul benn dàq ci yàqu-yàqu mu di kilifa boo xam ne mu di génn àdduna bàyyi na fi njaboot boo xam ne bi mu daatam génn àdduna suñu borom war na ko bon boni jamono ak fa ñu fàtte fa ñuy jaar xam nga ko waxtu muy agsi
mu am njaboot boo xam ne ñeewant na leen bëgg na leen te yéene na leen jàmm mu gis ne musiba moomu ngi dëgmal tax ruwaam gi ñuy wàcc di siisu ak dee am yàgg mu naqar loola mu tawat ji yàgg te looloo koy waral te li gën a bari ci yàqu-yàqu yi bala ñuy wax yàqu-yàqu yi ñuy jógee bitim réew yàqu-yàqu yi sosoo fii li ci ëpp mi ngi ajoo ci sàgganu woy jur ñi jur sa doom ba noppi def ko muy sa sang jur sa doom ba noppi ragal ko jur sa doom ne mën a duma ko dara te yaa koy jox añ yaa koy jox reer yaa koy jox lu mu sol bu amee problème ci yow dellu si yaa koy lijjanti nga ne mën a duma ko dara loolu yàlla du ko nangu yàqu-yàqu yi dem ba nit di puukarewoo ak yàqu ku gën a am fit ci lu ñaaw wala lu juunu di ko puukarewoo di wane ne man ñeme naa man ku libre laa man ku am fayda la muy jëf yoo xam ne seytaanis nit ak seytaanis jinne ñoo ko indi nit ñi seytaan yi ci jinne yi ñu dem ba seytaan yi ci nit ñi gën leen a bari dàq leen a yàq ñu ne kon yarawaat yar moom lu muy jëriñ ak lan mooy yar ñu ne yar day bépp doomu aadama aajo woon na ko lu dul yonent yi ndax nit ñetti xaaj la xaaj boo xam ne mooy bi gën a néew buñ ko yaree mu yaru buñ ko yarul mu yaru bu gën a néew ay benn la xaaj boo xam ne buñ ko yaree mu jub texe buñ ko yarul mu yàqu ak xaaj boo xam ne yar ak bañ a yar lay male du jaar ci yoon wu jub mukk ci xaqam la ñu wax ne min a tahzibi tahzibu zibi li yastadiya wa tax jëmm ji ñu yar jaarale ko ci yoonu yar xamal ko na muy xisaabe boppam waxtu mu juumee def dara loola dana dis gën ci kanamam ba tax ne bu fa jógee dana def yeneen effort ngir gën a def lu baax jàdd booba mu jàdd dana yokk ab yaram dana ko gën a dëmax ci def lu baax dana ko gën a tax a muñ loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu di leen xisaab seen bopp di leen wéet ci bërëb lu wéet bi gàtt nga seet li nga wees ak li nga def seet li nga jëm seet li nga sant ak li nga ci def seet li ñu la tere ak li nga ci def moo tax mu ne al mu'minu waqaatun wal munaafiq laqaatun sallallahu alayhi wa sallam ak yar mooy indi sàmm te sàmm mooy lii takkal doomu aadama médaille yawmal xiyaamati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen julli woon ba mel ne banti putrel woor ba mel ne junkóor te sàmmu leen du leen jëriñ dara lu dul sàmm gu ngeen sàmmoo leen di jëriñ Ibnu Mas'ud nee na doomu aadama du fàggu alal mu jóge ci lu araam mu sarxe ca ba ñu yool ko du ca dundalee ba yàlla di ca def barke du ca bàyyi dara ci gannaaw lu dul loola nekk na yóbbalam ba ca safaan ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ borom dana fab yu raxase ko ay waaye du fab ay mukk raxase ko ay maanaam lu baax lu bon mënu laa caa def lu baax waaleykum salaam wa rahmatullah nee na boo sàmmoo sàmm sa cër yépp sàmm sa xol boo julli woon lu dul boo julliwul woon lu dul julli juróom doo woor lu dul weeru farata yi rek daañu la limaane yomal xam ci ñi gën a jaamu yàlla mu ne Sayyidina al-Hasan al-Basri nee na benn pepp zarra mooy atome ci sàmm moo gën junniy mangaxe ci julli ak koor ñu ne sa alal ji nga fekk ci benn tànk bu lewul nga yëkkati ko delloo ko fa mu jóge woon wala nga tàggoo moom wacc ko moo gën nga fa fukki junniy dërëm def ko ci yoonu yàlla te yàlla rek tax ñenn ñi neenu loolu sax moo ëpp doole juróom-ñaar fukki aj yu ñu nangu Sayyidina Abu Hurayra nee na suñ borom yomal xiyam ñi muy jékkiyaaleel ñi bokk moom jotaay mooy ñu sàmm ñi ak ñu dëgg ñi àdduna
bokk na ci lii ci dimbali nit ba mu mën ko toroxlu ndax toroxlu bunt la ci bunti yàlla yi nga xam ne moo jëm ci yërmandeem toroxlu boo ko defee doo foog ne yaa gën kenn ni Sëriñ Tuubaa waxee ne laa taxju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ayi insaan dafa ne in taxju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ayi insaan fa'lam bi annaka zu jahlin wa zu safahin wa jaa'aka al ujbu wa istidraaju shaytaani bu fekkee ne jàpp nga ne yaa gën kenn ci nit ñi rek te fekk ne ëllëg ñëwul ba nga mucc moom mu muccee di nga jàpp fii ci àdduna ak nu mën a demee ak noo mën a demee nga ne yaa ko gën nga fas loolu ci sa xol xamal ne boroomu réer nga te boroomu ndox nga te jayuk seytaane dugg na la te oj bu dugg na la mooy naw sa bopp naw sa jëf mu ne nga xam ne xutba yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu daanaka xutba xam ne bu fa nit jógee dana toog ay weer xolam di nàcc te ak li ko yàlla may lépp teewul muy ragal loo jaam ñi ndax xam ne ne mucc a ngi ci ragal ndax lii jóge ci sëriñ bi jëm ci taalibe bi sax am na ñaari sart bëgg sëriñ bi ak ragal yàlla ñaar ñooñu mooy tax mu agsi ci yow bu agsee ci yow agsi ci keneen nit ka ci ëpp bëgg wala mu ëpp ca ragal moo ci ëpp cër mu ni bokk na ci li nga xam ne dana tax nit ki di toroxlu xalaat gi muy xalaat mbir yi ay mbiram lëmu gi mu lëmu ak lënt gi mu lënt ba bis ba ñu dig jaam ñi ne daañu daje te mooy bis ba nga xam ne laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu nee na diggante suñu borom ak jaam bu nekk am na dayo am na limite ci ay moy boo xam ne bu ca àggee mu kaste xolam leer dootu ca dugg yërmande yàlla dootu ca dugg ngëmit dootu ca dugg mooy xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xishawatun wa sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna xatama Allahu ala qulubihim waaye nee na gën jaa jotali waar yu doomu aadama mën a waaroo fii ci àdduna mooy teewe brok jàngat jëmm ji nga xamoon ñu gas kan mu sew mu xóot yëkkati ko yoor ca di ko sëkka suuf ba mu fees ñu jal ko wan ko gannaaw fàtte ko lu xewati ci àdduna bokk ca foofa rek lay négee ba keroog saa di taxaw muy ku ñu fàtte noppi ci mbiram bokk na ci li gën a mën a waare ñu dem ci jamono ba waaratul kenn nit ñi di ko añe di ko reere te du tax kenn sopp ko biir bàmmeel yi ñu koy defe ba la ñu fay jógee tàmbali waxtaanu adduna bu ñu ko jógee jëm ci kër ga it waxtaan wi jolli doo ko jóge mukk toog ay fan ngay delloo si ne nit ki bu ñu la daajoon ci kees rek teg la ci ker da nga xëj da nga gêné da nga am métit boo xam ne métit mënu koo wees kees ko bu ñu la daaj bu ñu ko tegoon ci naaj wi mu rawatina buñ gasee ak suuf si ni mu dëngee ba mu xóot suul ko ba jël ko boo ko seetloo mu raglu lool te day waa boo xamee ne nit doomu aadama tiim na ko te deful ci xolam dara xolam dee na xol bu dee nag li ca war jëm koo dundalaat ndax am na dee boog bu ca àggee mooy xatmu bi ñu wax léegi mooy limite bi nekk diggante doomu aadama ak boromam ci ay mooy nga xam ne fa la ko yemale bu fa àggee mu kaste xolam fépp àggu fa nag am na yu ñu wax ne mën naa dundalaat xol daañu ko wax ñi nga xam ne nag dara ci àdduna mënu leen a yëngal tawati xol la ñu amee joo xam ne li leen gën a itteel ni nga xam ne bu seen yaram tawatoon ñu seeti docteur li gën a itteel si ñoom mooy ñu seeti docteur du teel docteur xol mu faj leen ci seen dànk boogale tax dañ ne qalbu shaqi kal hajar loolu la Cheikh Ahmadou Bamba wax radiyallahu xolut aji texee di mu ngi mel ne xeer dafa woo comme ak waar du ko dugg wa qalbu saidi kal madar xolut aji texe mu ngi mel ne donj suuf bu ca ndox ne tax rek mu seey xolut ku sori yàlla day yàbbi
day waccu ak waaraat ni nga xam ne ku feebar noonu ngay waccoo ñam yi ci sa biir te mënuloo ko reesal wa sayalamu alladina walamu ayya munqalabin yanqalibuna waaye jëmm ji bu dee fàttaliku du teewal yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azab allahi shadid ba ñu jàkkaarloo saa yawmal xiyaam jëpp jabar ji doon nàmpal doomam dana tiit ba du ko tale daf koy sànni képp ko ëmboon da ngay dal di wasin fi saa si ndax tiit bu metti mi nga jàlloo nit ñi ñuy jàng ñu daanu mel na ñu màndi sàngara te màndi wu ñëw mbugalum yàlla tar rek bu keroogee la qadarallahu wala samax bu suñ borom yónnee malaayika yi ne leen indi leen ma safara nga xam ne juróom-ñaar fukki junni càllala lañ koy yeewee ñeenti tànk la am càllala bu ci nekk lam bi nga xam ne moo wékkoo ba mat càllala gi juróom-ñaar fukki junni seytaane pour yi seytaane ñoo koy jàppandoo buñ dikkee ba jub doxu junni ak doomu aadama yi ñu xam ne jaam ñi yàlla mere ñi ko tooñoon ñoo tax ñu woo ko dana rëcc seytaane yooyu ba dootu bi ko mën a jàpp booba dañuy dal di dégg ñay yi muy noy yi mu gën a dal dënnu garaat muy fuur saxaar si muy sànni ferñeent wu ci nekk dafa toll ne taaxum biddim bu rëccee ba wut si jaam ñi du amati kenn koo xam ne sa ñaari tànk dana la tëye ñii sukk ñii defeenu yonente yi alayhimu salaatu wasalaam sayyidina ibrahima alayhi salaam ne laxas ci peere arab fàtte na ismaila fàtte na isxaaq yonente yàlla Muusa jàppali ci ridoy arab fàtte na Aarona isa alayhi salaatu wasalaam fàtte na Maryama nëbbu ci arab bu safara gëddee jaam ñi ba kenn xamatul foo toll yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom digal ko ne ko demal jàpp ko ay junni seytaane yooyu ak seen kàttan nga xam ne kenn ku ci nekk bu jàppoon suuf mokkal ci ko nii daf ko mu naaw mënatuñ ca dara ba ñemeetuñ koo jege Muhammad taxawee ci kanamam jàpp ci nox bi mu ne ko Muhammad ibn Abdullahi jógal sama kanam mbindeef mu sell nga bëgguma laa jege bëgguma laa laal bu ko defee suñu borom gëdd safara ne ko tegginul mbindeef mu tedd nekk ci sa kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp nox ba xëcc ko ba mu ñëw ca càmmoñ la ak mu yës goor foofu bu keroogee taxawaayu juróom fukki junni at yi la fay xew mun na koo waxtaane ci guddi gi dañ koy gàttal ndax yi nu bëgg a wax bari na te duggagunu ci mawdo bi nga xam ne mooy waral waxtaan yi mu di Ceerno Ibra Faati ak tarbiya ak taqiya ak jëfi Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala li tax ma wax loolu mu di loo xam ne dama koo gendiku rek ngir fàttaliku dañu bëgg li ñuy bëgg a wax dëgg suñu xol ñu mën a teewlu ndax ñi gën a bari ci jaam ñi bu ñu tiitul rek du ñu teewlu ba ci julli bu ñu tiitul du ñu mën a teewlu na mu waree te julli gi a teewluwul du dara doo ci am dara li gën a mën a lor doomu aadama mooy njort lu rafet ak njort li foo ko mën a teg bu rafetee ba mu ëpp dana lor sa jëf ndax dana ko wàññi te dana waral ak wóolu te wóolu te xam yàlla xuruur la maanaam ak woru la wax suñu borom tabaraka wa taala boo seetee jëfam ni ko sëñ Tuuba waxee yuliju fi leyli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama bana sianatahu daqiqatan laysa tara kayfiyatan laha allati tadabbara yuliju fi leyli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama suñu borom yaxrujul xayya min al mayit wa yaxrujul mayita min al xayyi dana fekk lu baax ba bokk ca la gën ci lu baax mu nokkee ca li gën a bon ca lu bon dana fekk li bon ba bokk bon taaw bon mu nokkee ca la gën ndax kàttanam lay jëfe te kàttanam yëmul fenn noonu la alak yoon kan an nga xam ne doomu Noox la te Noox alayhi salaatu wasalaam ci ulul azmi la bokk doona siddiq la doona shahid la doona ci abdaal yi la bokk wala ci awtaat yi wala nga ne sax xutbul xawsi la yonent la yemul ci yonent ga nabiyul mursal la yemul ci irsal ga bokk na ci ulul dañu àgg ci martaba yu gën a kawe daana ko waxtaane insha allah waaye doomu aadama bi fu mu toll war nay muslu
ndax suñu borom bañ koo boole ci nga xam ne ñoom lay wax ne allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'an jàpp ne yaa ngi ci la gën ba dem alaxira wa badalahum min allahi ma lam yakunu yahtasibuna nga gis ci yàlla lu bokkul ak la nga foogoon fii la ko nit kiy wattandikoo loolu tax na ñu di ko laabiire ci na bari ñaan suñu borom fopp nag koy ñaan ndax ku tabe la te tabe balay feeñ nga maye te ki lay ñaan ngay njëkk a may ci ki la ñaan ak jéggalu ñaan lu bari ak di jéggalu foo toll bokk na ci li xet li jaam war nañu kon nun doomu aadama yii nu fexe ba béréb bi nu nekk di fi wëndeelu di dem ak a dikk nu soppi béréb bi def ko béréb bu ragal yàlla def ko béréb bu wattandiku def ko béréb bu ànd ak sa xel def ko béréb bu bañ lu jóg yóbbaale la ndax nit ñi kat ñooy melal béréb ñooy suuf béréb ñoo koy weexal ñoo koy ñuulal ñoo koy xonqal ni mel ñoo koy melal li taxoon sëñ bi daan def samp daara mooy ber taalibe yi ñu mën a jaxasoog waa adduna yi nga xam ne dañuy daal di nekk rufatun te wa hiya ixwaanun lahum himamun nga xam ne kenn ku ci nekk lu baax li ñuy def ci yow te doo gis mukk ku la wax safaan ba doo gis mukk ku jëf safaan ba doo gis mukk lu jëm ci safaan ba bu yàggee da nga koy fàtte bu yàggee da ngay melowoo wuuteeg safaan bi da ngay melowoo koo xam ne xamul lu dul lu baax xamul lu dul yàlla xamul lu dul sëñ bi mun la jëfe leneen lu dul moom bu demee ba loolu sax ci moom ba mu weesoo yàqu ba mel noo xam ne moom ci boppam baaxam bi day wàlle mu ber ko boole ko ñeneen ñu muy war a defar ñoom it fële ñooñu ñuy defar ñoom it bu ñu matee ñu bari leen ñoom it boole leen ak ñeneen bu ko defee bu yàggee réew mi daj bu continué woon réew mi daj noonu la bëggoon a defar réew mépp defar nit ñëpp dem àjjana. waaw loolu tax na li ñuy tuddee mujtama arab di ko wax mujtama li tubaab di wax milieu ñu war a sellal sunu milieu bu ko defee sunu doom bu juddoo ci milieu boobu yaram yomb day baax bu kenn waxul dara ndax du xam bon sunuy mbokk yépp ak sunu bopp noonu lay dal di mel waaye jaxasoo gi nu jaxasoo waa adduna jaxasoo ñeneen ñu leen gën a addunaa ñooñu jaxasoo ñeneen ñu leen gën a addunaa jàngoro ji tasaaroo ñu wàllante mbon matale sàggan matale réere yàlla matale bëgg lu baax jafe kon lu dal ñoo ko teg suñu bopp waaye mi war fàttaliku ne bisa ngi ci kanam li tax dañ tubaab yawmun yafirru min al mawludi waliduhu yawmun tarama bihi niraanu bi tarari bana yow wa zalika al yawm la yughni banuna wala malun siwa mughrisin lillahi muqtari suñu borom wax na ko yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma sha'nun yughnihi keroogee ku seen sa ndey daw ku seen sa baay daw ku seen sa doom daw ku seen sa soxna daw ku seen sa xarit daw ndax da nga def nekk gi ma nekkoon moom ci adduna jëmbul amee naa xaq yoo xam ne bu ma ko gisee mu laaj ma ko te man mii kat li ma am doyu ma bu ñu fabee ci man ay xaq fu ma jëm nga daal di daw nëbbu léegi nag bu ñu seetaatee suñu bopp gis ne suñu yàqute feeñ na ci suñuy wax feeñ ci suñuy jëf feeñ ci suñuy bëgg-bëgg feeñ ci suñu nekkin feeñ ci suñu jëflante ak suñuy morom mu tàmbalee ci xale yi bala ngay àgg ci mag ñi ndax mag ñi kat ñoo waroon defare defuñu ko xale yi yàqu ndax amuñu ko leen defar xale bi ku koy yar mbedd bi bàyyam amul jot bu xëyee ne day liggéeyi waa sémidi bëgg a noppalu balay ñaar waxtu mu gontaat kañ la koy yar te loolu lépp dana dox ba jamono indil ñu ko kon ñu war a delluwaat seetaat suñu bopp kon di fexe di seet ay pexe yoo xam ne moom la ñuy def kon ba mucc le kon xale bi ku koy yar moromam yu mel ne moom ñu bayle ko kenn yaru xale bi ku koy yar cinéma xale bi ku koy yar roman yu bon yi xale bi ku koy yar magam yi jaar fii mu jaaroon ba wees fa ba seenu mbon mat ñoom lay dajeel
ñuy wax waxinu wayu def ko mu dig njàmbaar def ko mu dig am bopp def ko mu dig am fulla sàkk seen baati wayu yoo xam ne moom la ñuy waxee déggoo lool nag ñu ne nag gannaaw ñu bon ñi dañoo déggoo ñu baax ñi nañ boole def seen bopp benn loolu moo tax mbootaay yi baax ndax dimbalante la soññante la leeralante la waarante la fàttalante la ñu daal di nuy créer mooy li may faral di wax naan nun dañoo xam te ñoraguru ndax jàngoro yoo xam ne réew yu ñor ba àgg ci xam ñoo ko jàngoro woon dañ ko wàll nun te ñoraguru loolu mooy yàqu-yàqu bi dañ daan def waxtu woon gisee xale buy def lu dul noonu ci mbedd bul xam ku ko jur sax nga dóor ko wala nga gëdd ko daax ko léegi boo dóoree doomu jàmbur ci mbedd yóbbu la police ndax da nga daan ndax doom di nekk doom yi ñëpp la doom mag mu nekk kon yàqu gi muy yàqu bu fi bàyyam nekkoon dana ko tere maa ko war a tere léegi nag bàyyam sax bu ko doon gis du ko tere kenn dootu wax kenn dara kenn waxatul kenn dara xale yi ba mu ñu dañ leen a waxul dara ñooy màggi nag nekk ay mag buñ màggee ñooy yées mag ñi ñoom itam bu seen doom màggee yées leen ñoom itam bu seeni doom màggee yées leen mooy li ñuy wax masix dajjal dal di ñëw xamuñu warmaal kenn ku leen mag nan la ñuy warmaale sax ñàkk fayda lañ ko def de ragal lañ ko def ñàkk bopp lañ ko def ni ñu mel niñ ko tuddee féetéerlu mooy tamarrud al mutamarridun mooy ñu féetéerlu jaaratuñu ci benn àtte jaaruñu ci àtte kenn la leen seeni seytaane yi dicté rek la ñuy def seen seytaane yi jiitu fa ñu jaar rek la ñuy jaar kañ leen topp rek waaye ku am sa doom yaruloo ko yarul islam bu yomal xeamee bu ngeen layoo mu yey la ndax am na yu bari yoo xam ne doom dana ko layoo bu wàjjur kon xamal leen ay teggin jëf ji yiw wax ji yiw yar leen yarul islam mooy li njëkk a war ndax suñu borom neen laqad xalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliina illa allaziina aamanuu wa amilu saalihaati sara loolu dafay gudd lool buñ ci demee te du mawdu bi damay gàttal danaa tëb lu bari nag ngeen jéggal ma sax waajalu ma ko woon na ma ko waroon a waaje waaye liñ ci waxtaan rek dana doy ndax dama sonn te ñàkk jot ñu laal ko ci bopp ci Cheikh Ibra Faati radiyallahu anhu ci li ñu bind nee ñu 1862 la fi ñëw ci jamono ji jóge fi ci weer wu ñuy wax août di 1943 mu defe ko ci dëkk bu ñuy wax Jabakounda ci département wu Nioro du Rip ki ko yar gannaaw waajuram di Cheikh Ahmadou Bamba magam di tedd ji radiyallahu taala mu di ko xëroon ci moom ba néegul woon a bàyyi ak yaram ak kenn yaral ko boppam teqali ko yoog moom daanaka senn saa lu dul teqali ko bu la ñàkk bu ñu fi jógee dem ci géej gi bàyyi ko njaboot ci mu doon koo xam ne fépp foo xam ne bopp ma ko fa doy moom la fay daan yebal bu mun la dem digganteem sax ak nasaraan bi li ci gën a bari moom rek la daan yebal ndax xam gi mu xam ne ku mat la ci xel ci teggin ci yarute ci teey aw taflit ni mu demee ak géej gi waaye jihaar buñ ko booleeg yeneen ji fi topp yépp buñ ko xiyaasee ci digle li jaar li war tere li bon mu ngi demee ni serati woowu ci wetu géej gi Cheikh Ibrahima Mbacke demoon dina nit ku ñu xam ci wet boobu boole ci ay wetam ak takkoom ak wóoram ba ñëpp wóolu ko ba sëñ Tuubaa ci boppam wóolu ko te sëñ Tuubaa mooy ci yàlla wóolu mu wóolu ko muy kuloon koo xam ne ak matam tax na ni mu matalee ak taalibe matale ko xaqi sëñ Tuubaa ak wormaam la matale woon itam sharia muy koo xam ne bu ëppalewul kenn du jotle mu boole woon ngir kamaal gi mu am nuurul xaqiqati ak nuuru shariati nee ñu alkaamilu man laa yusfi nuuru maarifatihi nuura wariihi Cheikh Ahmadou Bamba ñi daje woon ak moom topp ko dañoo bari
waaye si Ahmadou Bamba du lawbe bi yett këll yi yàlla mooy lawbe bi yett këll yi dañ koo sant mu feesal ndab yi rek ndax lu nekk la ci xaj la cay def ñi nga xam ne leeru sharia mënuñu ko boole leeru xaqiqa mu seet la leen gën a sowe mu feesal leen ak boobu ñi nga xam ne leeru sharia la ñu mën a attan mu sol leen ko ñi nga xam ne leeru xaqiqa la ñu attan mu sol leen ko ñax attan leeru sharia wa nuurul xaqiqati nag na ci al-ibrafat mu boole leen ñaar ñëpp kooku mooy kaamil moo leen wax ne al kaamil man laa yakunu wal ma'rifatu noora war yéegi góor yàlla nag bala ñu koy natt ca àndaar ju mat ja day boole sharia ak xaqiqa waaye àndaar la joo xam ne ñu bari ci góor ñi bu ñu leen ca nattee duñu ko fees ndax buñ ko feesee ci wet ji duñ ko fees ca wet gee loolu moo tax maam Thierno daan nekk ca kanamu rek ba ca kanamu mbamboor ma ba abadan boole woon na xel mu lëng mu mat sëkk ak iman gi dëgër yoo xam ne amul yemukaay di nit ku mën a wuutu ku nekk ca la muy wut ku ko ca wuutu di it imam li ñu tuddee imam ndax imam du imaamu salaat rek ci jiite julli ñan la ñu tuddee imam ñi ci gën a al aimatu ñi ci gën a siiw al aimatul arba lana taxoon ñu mat imam saxaaba yi kuñ ci gën a wax imam mooy imam Ali ibn Abi Talib xam nañu imaamu Abu Hanifa xam nañu imaamu Malik xam nañu imaamu Ahmad ibn Hanbal ak imaamu Shafi'i waaye imam foo ko fekk mooy ka gën a mat xam-xam ci xam-xam ca wet ga mu nekk boole ko ku njàmbaar boole ko ku farlu loolu moo tax sëñ Ibra Faati imam la woon boole na sharia ak xaqiqa te xaqiqa du lor sharia du lor xaqiqa li ñuy wax ak tawaazunu fil fadaa'il mooy li gën a jafe tawaazunu fil fadaa'il ku gën a def ci mbindeef yi mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin aziim ndax dafa boole jaamu malaayika yëpp ak seen melo ak jaamu ñëpp ak seen melo boole ci meloom akub jaamoo ndax malaayika yi malaaka suñu borom nee na laa ya'tuuna Allaha maa amaru wa yaf'aluuna maa yu'maruuna tagg woowu ñoom doon na ko xam ñooy ñi nga xam ne duñu mooy mukk suñu borom duñu juum duñu jaar kenn ku ci nekk genn forme jaam lañ la sant ñii dañuy rukkoo duñu yëkkati duñu siggi ba abadan ñii dañuy sujjóot duñu yëkkati seen bopp mukk ñii dañuy taxaw duñu sëgg mukk ñii di sambaar rek ñii di def tasbih rek ñii def tahlil rek ba xaw waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk maqaam mi nga toll ci jaamu bi ngay def li doom aadama yi jaamu lépp buñ ko boole woon duñ mat la ngay jaamu ci benn laxba waaye rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa kenn ku ci nekk moo la ëppale ca maqaam moom nga nekk ci ñoom malaayika yi boo kenn yonent yi itam kenn ku ci nekk ca la nga jagoo mu ëppale la ca ba na boole biddeef yëpp itam lañ am te loolu du tee du benn fadila du ci tañ ci benn fadila ba wàññi ko wala mu réeral ko wala mu nëbb ko loolu moo tax ñu ne ko wa innaka la ala xuluqin aziim ci saahiram dong moo nekkoon général bi jiite guerre bi moo nekkoon mufti bi nga xam ne ku gàtt moo lay gàgganti moo nekkoon professeur bi nga xam ne mooy jàngale moo nekkoon qaadi bi nga xam ne mooy atte mooy imam bi nga xam ne mooy jiiti jàkka ji te ni mu yore këram ñi góor ñëpp yore seen kër la ko yore di ko doxale ndax loolu lépp te teewul fu mu toll benn gendiku bët benn xefinu bët du ko tàggoog boromam suñu borom dana feeñu ci laxza bu nekk téeméeri junni feeñu bu ci nekk dana ko jox xaqam dana sàmmonte moom jox ko xormaam booleeg loolu lépp te suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin aziim kooku mooy alkaamil ku malaa yi ci def nag kenn ku ci nekk ca la nga ko doon ca nga nekk kaamil moom la ñu tuddee ak tawaazunu fil fadaa'il mooy équilibre li ñu tuddee ak yaqiin moo di ak wóolu mooy ngën ji li ñu jox doomu aadama yaqiin ak sabaat ak al quwwatu fil qanaa'ati yaxlafaat dafa boole woon yaqiin ba mu àgg ca cat la mu boole ca quwwatu nafs ba mu àgg ca cat la mu boole ci al qanaa'atu doyloo yàlla ak yonent bi sëñ bi ba du wuti fenn dara du jóge fenn jëm fenn ndax doylu bu ko yàlla doylul ngir autosuffisance léegi ba muy dem ci
mbirum tarbiya ak tarqiya daan def benn tamhid bu gàtt wala maay wax nañu ne amul benn yonent wala benn nitu yàlla bu ñëw fii ci jamono ji lu dul am nga lu ñu tuddee liyet na maanaam mooy ki sëf ci yow sa jaraaf ji nga xam ne gannaaw yow moom koo xam ne mooy jindi nit ñi ci sa jub di xeeñtu say jeexit di dox ci sa kaw ngir amee sa jub boo ko jógee mu wutu la ci zahir wala ci baatin wala ci zahir ak baatin mooy taxaw sa place dafa dale ci Muusa ibn Imran ci ba ci jarbaatam boobu nga xam ne mooy Yusha ibn Nuh ko àndoon ak Muusa nekkoon lieutenant bi gën a sës ci moom bu mu ko jógee moo ko wut di yonent ne moom naka noonu itam Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Abubakar ak Umar ak Usmaan ak Ali wala saaba yi naka noonu Isa alayhi salaam ak xawaari yoone yépp noonu lañ demee woon ci ñoom sëriñ ak taari bi nag fa mu tàmbalee ca aadama kon moo fas adduna bi suñu borom naree indi aadama ci kaw suuf te malaayika yi xam mbirum aadama ñu di nga te suñu borom suuf sii béréb la boo tànn boo sell boo tàkk boo fa yóbboo doomu aadama daañu fa mooy daañu fa tuur deret parce que borom xamal leen ni leen suuf dañ koo bind ngir aadama ak ci sëtam ndax li ci biir suuf du ngeen mënu ngeen koo xam mënu leen koo jëfandikoo malaaka doyul safara dara malaaka du bay malaaka du lekk malaaka doyul ndox dara malaaka doyul essence dara malaaka du war oto malaaka du téléphoné yi ci biir suuf yépp doomu aadama taxaw yàlla sàkk ko mu mel ne kon bato boo xam ne dafa déqee fii war a jëmi béréb bu sol ñu prévoir li ñu fiy war a soxla lépp ba ba muy àgg ñi fiy juddu li ñuy war a dundee li ñuy war a sol li leen di war a faj bu ñu feebaree ba li nga xam ne doomu aadama dana ko aajowoo lépp mu dugal ko ci biir suuf nga xam ne kon doomu aadama taxoon mu bind suuf ba nga xamee ne malaayka yi di ngat nañu te suñu borom wan leen yi ñuy jëfandikoo ci kaw suuf ni leen lii nu mu tuddaal lu muy jëriñ xamuñu ca dara ñu ne ko subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim mu ne aadama xamal leen aadama xamal leen lu nekk na mu tudd ak lañ koy jëfandikoo ak la muy jëriñ tàmbalee ca loola muy saahir ba àgg ca baatin ba malaayka yépp wàcc nangu ne aadama leen raw ñu sampal ko fii muy waar malaayka yi di leen jàngal nekk seenu sang booba la ustaaz ak tilmi tàmbali booba la sëriñ ak taalibe tàmbali naka jekk booba ba léegi awliyaaw yi ak siddiqoona yi ak abdaal yi naka noonu sëriñ ak taalibe rek baw muy jeex alxasan al basri yi mi ñëw ci gannaaw yonent yooyu atabatul xulaam mi doonoon jarbaatam moo doon mbootam mooy ki mu gënoon a wóolu ki mu gënoon a doyloo moo ko daan wuutu fépp fu jëmmam teewul suri saqti naka noonu moom it lay yare limaamul junayd bi nga xam ne nee ñu sayidu taifati ak suufiya kon sëriñ si ñooy yoon bi jëm ci yàlla ñooy tegtale yàlla ñooy bunt bi nga xam ne ku jëm ci yàlla ci ngay jaar kon amul sikk ci képp ku nam ma àgg ci yàlla azza wa jalla nga am kuy jàpp ci sa loxo di la wommat ni ñu ko misaalee teewul nag loolu dàqul ne lu jaadu la suñu borom sàkk jaam boo xam ne moo koy tànnal boppam jubbantil ko boppam te du jaar ci kenn ni Waysul Qarani yi defoon ak ñeneen ñi nga xam ne suñu borom moo koy jubbanti moo koy aar digganteem ak seytaane digganteem ak bon boni bakkan digganteem ak njuumte digganteem ak bànneex kenn mënu koo weddi nga xam ne kon sëriñ ak taalibe lu yàlla tëral la mu di yoon woo xam ne mun la ñàkk ndax faw mu am gaa yu jëm ci yàlla te war nañoo àgg ci yàlla te faw mu am ñi ca àgg ñu leen di teede nga xam ne kon taalibe bi du dañ di topp ndigalal sëriñ bi fu mu ko bàyyi fekk ko fa lu mu ko sant mu def lu mu ko tere mu bàyyi ba muy àgg ci boromam waxtu àggee ci boromam nag doylu suñu borom ci boppam moo koy tërbiya moo koy tarqiya moo koy xamal moo koy tere moo koy digal bu boobaa day doylu wari sëriñ ba mën na sax
waaxu jëm ci sëriñ ba sax araam ci moom ndax dafa jëm fii sëriñ bi jëm fii seeni naan waay day wuute suñ borom daf ko naan bàyyil képp ku dul Muhammad wala ku dul man bu ko defee dootu amati sëriñ fépp àggul foofa sëriñ a koy teete loolu moo tax ñu ne suduuru laxaraare kuburu lasraar te gi ni nga xam ne nag moo war ci diggante taalibe bi ak sëriñ bi wala maa wuy tëral nañ ko ba sëriñ ak taalibe tàmbalee bokk na ci bu fekkee ne sax dafa toog di jàngale nga bokk ci ña toog ak moom lu sax xam rëy bu waxee du noonu sax na nga ca ànd lu mel noonu arrivé na Muhyiddin Ibn Arabi dafa amoon benn sëriñam boo xam ne nitu yàlla la ku foor muy jàngale bis ba àgg ci masala moo xam ne nam ko waxe Ibn Arabi ànd ci ak moom Ibn Arabi xamal ko ne loolu day duggul sama bopp li dugg sama bopp mooy nangam ak nangam ba mu fa jógee ba dem ca gannaaw ko nga daje Sidina Xadr alayhi salaatu wasalaam bëggoon nañu Sidina Xadr wal ba di ko ne ko du ngeen bàyyi di xëccoog sëriñ si ci ay wax mukk Sidina Muhyiddin Ibn Arabi dal di jàjju dellu si bi mu ñëwee ngir bëgg a tuub xamal sëriñ bi ne ko Sidina Xadr jàjj na ma ba mu agsee ba mu ko jubee rek sëriñ bi dal ne ko taalibe yi de am na ci ñoo xam ne dañuy weddi sama wax ba tañ gisee Sidina Xadr mu soog leen a delloo si Muhyiddin Ibn Arabi daal di wàcc leen teewul kat bi mu demee ba mat itam nee na maa nga jàpp te la ma jàppoon la ma waxoon muy dëgg rek waaye nag yar nañ ko Sidina Xadr xamal na ko nan la war a war maali sëriñ ak iraadatu nag mooy nam ci yàlla lan mooy muridu sadiq ki nga xam ne ñu ko waxoon tànk seet na digganteem ak boroomam li ko man ci bari lool mu xam ne keneen rek moo ko mënalu ko boppam mu bàyyi lépp lu mu jàppoon bàyyi lépp lu mu amoon fàtte lépp moomatul dara bëgg-bëggam di leen rek di yàlla rek muy seet bunt bu muy jaare ba àgg ci yàlla muy jëmm joo xam ne jaar na fa ba àgg ci boroomam mu def ci kooku ñaari xaaj la taalibe bi ñaari xaaj la sëriñ si ay xaaj lañu daan ko waxtaane taalibe bi ban ak ban bi ñu tuddee takkoo mooy taalibe bi nga xam ne dafa toog këram di ziyaare si di déglu ndigal waaye nekkul ci tool bi di bay nekkul koo xam ne fu mu nekk dañ ko fay yebal ndigal bàyyi ko fa ba wax moom fay jóge kooku lan mooy mbiram bari ziyaare itam ñaari xeet la daan ko waxtaane ziyaare ngir tëbbu ak ziyaare ngir jaamu yàlla bokk na ci ziyaare ngir jegeñ lu sëriñ bi mooy ziyaare ngir jegeñ lu yàlla ziyaare ngir tëbbu nan la ñu ngi ko jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Seydina Hamza la bokkoon ci saxaaba yi daje naag Sidina Abu Bakar ca marché ba daal ne naafaqa Hamza la wax naa ko lu bari ci ay conférence maanaam moom mi Hamza la mooy wax mu ne man Hamza la daal naafiq la mu ne ko lu tax nga ne naafiq nga mu ne ko damay def bu ma toogee fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam damay mel ne maa ngi jàlloog asamaan juróom-ñaar jàlloog arasa kursi yoog yépp waaye bu ma fa jógee ba dem ca marché ba waxaale yi jënd bi jaay bi ma dellu si ci kër gi ak xale yi ak jigéen ñi ak seeni problème ma dellu melaat neneen ma ne kon naafiq laa dina Abubakar ubbeewu ko ndax yonente baa ngi ci kaw suuf bu fekkoon ne fekk na yonente bi nekkatu fi dana ko wax la mu ko war a wax waaye dafa jàpp ci boppam ba àgg ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waxal la nga waxoon ba mu ko waxaatee yonente bi ne ko ni ngeen di mel day bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko doon mën a wéyee da ngeen di saafoonteeg malaayika yi maanaam da ngeen di giseeg malaayika yi di waxtaan ak ñoom waaye nag nit ñi di leen def noonu rek maanaam di leen siyaare rek léeg-léeg di ñëw di toog di siyaare di dem di siyaare di dem nay gën a bari rek bu yàggee Imran ibn Husayn moomu dem na ba àgg ci loolu day jàlloog malaayika yi di waxtaan ak ñoom di leen laaj lu ko lënt ñu di ko wax muy jekkaale ak ñoom di nuyoo ak ñoom ci saafonte du mu toogee ba benn bis mu am benn taat bu metti ñu ne ko da nga koy ñaas parce que daf daan muñ rek dafa ne woon day muñ ba yàlla wéral ko mu dem ñaas ko gisatul malaayika yi meloo mu di ko jooy di ko naqarlu ba di dellu di dolli ay jaamu yàllaam ba suñu borom delloosil ko melowoowu
taab ga daal di dellu seeti mu bañ koo ñaakati bañ koo faj bàyyi ba mu wér mu dese melo woo mu ne kon taali bi boobu li koy jëriñ na bari ziyaare ndax waxtu woo xam ne toog nga fi sëriñ bi malaayika yi yëkkat nañu seen xalima ci bàkkaar duñu la ko bindalati ñi ngi raxas sa xol ba ba nga fay jóge fekkee ne sëriñ bu mat sëriñ la mën nga faa jóge ba am ñaari weer duñu la bindalati bàkkaar te sa xol day nekk ci beneen béréb boo xam ne ba nga fa demagul melu ni bu fekkee ne diggante boobu dal ngay dellu siwaat mu yëkkati sa xol yéeg ko feneen fu ko gën a kawe kon bari xalaat tam sëriñ bi ci boppam di ko jëlee sa xel aw meloom ni mu mel bokk na sax li tax a nangu ñaan nga teewlu sa melow sëriñ ba mu sax ci sa xol nga ñaan suñu borom mu nangu sa ñaan bokk na ci bari hadiyaam joxe hadiya ànd ak pas-pas ak yéene ndax lépp lu mu ca fas dana ko am te hadiya day laabal day am fóot la day fóot xolam fóot ay cëram ci ñaaw yi ñaaw seet yi moo tax sëñ bi ne tuuba li abdi muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin ñetteel bi mooy li ci gën a am solo moo di sopp nu ngay gën a jëriñoo ci moom mooy na nga ko gën a soppee ndax sëriñ bi sopp gi mu la sopp gi nga ko sopp yow ko ëpp doole ndax bu la dee defal ci sopp gi nga ko sopp yow la lay defare bu la dee tëbb ci la lay tëbbe bu la dee àggale ci la lay àggalee bu la dee texeel ci la lay texeele bëgg gi nag ak fonk gi ak wormaay gi du yem ci jëmmam gi lépp lu aju ci jëmmam wala mu askanoonteeg jëmmam da nga ko war a wormaal te nga rafetal sa njort ci moom ba lépp lu mu la wax bu fekkonte ne ni nga ko gisee day lu dul dëgg lu weex tàllit bu ko gisee noona na nga rafet sa njort taawil ko ba mu nekkee neneen yow mooy sa njariñ te mooy tax nga gën cee defaru waaye boo ko seetee ne keneen rek ci la yàqule fekk baax nga rafetal kon sa njort ci moom sëriñ bi ci boppam dafa war a am ay axwaal moom it ay xaal boo xam ne boo ko fekkee sa coono adduna dañ xaal boo xam ne boo ko fekkee kenn dootu la bindal ci bàkkaar xaal boo xam ne boo ko fekkee mu yéege la ak xaal boo xam ne boo ko fekkee mu raxas saxol génne ko ci adduna jëme ko ci suñu borom kooku nag cheikh a koy def cheikh nag ci boppam ay charte la am bokk na ci charte cheikh bu toogee ci garab na xam nu xob ya toll na xam nu reen ya toll bokk na ci charte cheikh fu mu toll jën yee xeex ci géej gi mu mën leen a tàqalee bokk na ci charte cheikh bu taalibeem toogoon ca gannaaw jabalu xaas bu mellantaan wala sànq lañ di dox ci gannaaw mu mën koo faxas bokk na ci charte cheikh boo accès ci moom cër boo moyee mooy nga nekk dax bu sax ca cër ba mu jàll moom xam xeetu mooy gi lu mu doon xam nañ koy faxase bokk na ci charte cheikh mën a xool loxu mahfuz ba gis taalibeem bu ñu bind ca way texee di ña mu am sañ-sañu far ko bind ko ca way texee ñi kon bokk na ci charte taali bi ba tey imtisaal al awamir wa ijtinaabil manaahi topp ndigali sëriñ bi ak nu mu mën a dikke ak na ndigal la mën a doon ak la ko ca mën a fekk waxtandiku ay tereem ak nu ak forme bu mu mën a dikkee ak melaw bu mën a ñëwee daañu wax ne amoon na benn sëriñ boo xam ne dafa daan am ay taalibe ñu ñëw di tërbiyewu mu di leen wàcce am benn waaye bu fa yàgg lool taalibe yu bari ñëw ci kanamam wàcc ci kanamam wàcc ko fa ba ko mbir ma jaaxlee benn bis mu wax ko ba ci sëriñ ba ne ko man léegi dama jaaxle dama ragal ne aji texee di laa war a doon ndax kat yàgg naa fi te ñu bari ñëw nañ ci sama kanam seen mbir jub ba nga xala mbaay nit duw ca biir teen ba ñu daal di koy génne mu dem yoonam mu ne ko waaw lii tax seen xol yee wut dañ laa gën a gëm ndax bi ma ne lay jaay ñangoor ji jàpp ko boo amoon wóolu tëkk rek ne ko ciix du la màtt mukk fekk àggagoo foofa nag mënaluma la dara yaa fi mën a nekk di tërbiyewu ba nga cee àgg rek wala nga xat di dem waaye mënuma ci leneen kon sëriñ bi taalibi bi am na wàll ci li ko sëriñ bi defal am na meloo wuy tax sëriñ bi gën koo mënal lam ko bëgg a defal mën ko koo defal am na melo yooyu bu ko melowoo it du ca mën dara du mën ci moom dara dana ko yéene waaye du ko mën dafa am benn alim boo xam ne dafa bari woon xam-xam ba doy waar mu bëggoon nag al ismu azimul azam
ismul azimul azam turu màgg la woo xam ne ku dul xutbul xaws wala chaise doo ko am loo ci ñaan suñu boroom mu nangu boo ne woon jant boo ko amoon boo ne woon jant bi bul bouger fii nga nekk jant bi fa lay tag dem mukk boo ko ne woon bul so du so boo fekkoon néew itam nga tudd ko laal ko mu dal di jóg taxaw dundaat ba alim ba demee di laajte kuñ yaakaar ne am na ko bañ tegte ko Zunnunul Masri mu dem ba fekk Zunnunul Masri toog mu waxtaan ak moom Zunnunul Masri ne ko toogal mu toog muy def Zunnunul Masri laaj bu ñu indi gannaaw moom jàngul laaj bu ñu indi te mu aju ci sharia mu jox ko alim boobu tekki laaj ba muy def nag bis bu nekk mu jox ko dërëm jox ko benn super ub ko ne ko demal ci borom looce yi jàllale nga fay ko dërëm bi mu jàllale ba ca wàll wa boo demee nga toog fa bu jant bi bëgg a soo dërëm bi nga fayee ko dellu si bis bu ne rek mu def ko ba weer wam fa ñëwee woon dellu si ba nga xam ne sëriñ bi nar na bis bim fi ñëwoon bu agsee rek te matal sart yi mu jox ko tur wi ba nga xamee ñaari fan a dox ci tee bis ba agsi seytaane dal koy wax ne ko yow ndab lu woyof lii ñu lay jox nga di ko jàllale ca gannaaw dex nga toujours di ko delloo si te moom dafa mel ne dara nekku ci doo ko seet xanaa kii dafa lay fontoo mu góorgóorlu rek di bëreeg seytaane itam rek di bëreeg moom ba man ko ba mu toogee ci suuf ubbi aset ba picc ne për naaw mu dal di jaaxle ne man day waay bu ma demee bu ma ne picc ma naaw na mu ne ma yaa ko ubbi te tere woon na ma ne bu ko ubbi mukk nan lay def naa ubaat rek te dem bañ ko wax dara xëy na du ko xam mu delloo mu ne ko waaw lu ne woon ci super bi mu xam ne xam na li xew mu ne ko super bi ne picc ci ne woon wala lu mel ne picc bopp mu ne ko anamu mu ne ko naaw mu ne ko na nga def ba mu naaw mu ne ko dama ko doon dañ kumpa mu ne ko yéene naa la day turu yi waaye yàlla yéene wule ko ndax yow mënuloo muñ boo ko amee woon bu la nit ñi tooñee nga alag leen te tur woowu dafa màgg ba kenn du ca soppandiku du jëm ci àdduna mbiru àllaaxira rek lañ ciy jëfandikoo dal di koy dàq mu dem kon nga xam ne diggante sëriñ ak taalibe li tubaab di wax fidélité maanaam topp ndigal rek bul am sa xalaati bopp mukk bul dañ kumpa mukk bul yàkkamti mukk ndax li muy def am na fu mu tegu te am nay charte yi nag feeg matul moom xam na ne la mu bëgg a def du ko mën a def du ko war a def du ko mën bu ko defee nag du ko def mukk yow ci sa bopp nag kon yaa mën a baaxle ci topp ndigalam yaa mën a yàqule ci ñàkk a topp ndigalam ci sa melaw bopp ziarat yooyu ñu waxoon ba tey ci nga xam ne dafa takkoo ziarat jegeñ lu sëriñ bi maanaam ngir am cofeeram nee ñu ko wax ko suñ wax ci nahju qada alhaji ba ne walaw qalilan limtisaali ma warat min annahu yazidu hubba man yawad bul dañ di yëkkati sa alal di ko jox sëriñ bi di dàq la mu bëgg nga di ko def di watt ne ko la mu bañ di ko faral di ziar tey bari say ñaan ak di ko ñaanal moom it ndax ñaan kenn doy loolu walis ko bu ko defee suñ boroom dana wulli sa xol xar sa xol tàbbal ci ak toppam boobaa sa mbir dana jub kon ziyaaratu tawaddud boobu jaamu yàlla la ndax dañ la ciy bindal ci tuyaaba loo xam ne mënuloo koo xiyaas te mënuloo koo amee neneen ndax sopp lu sëriñ bi sopp lu yàlla la ndax buntu bi yàlla la yàllaa tax ndax dañu ne bala ngay àgg ci yàlla da ngay dem ba mel na yàlla sakkul mel ni mbindeef yàlla doo nga am ci sa xol te bala ngay àgg foofu da nga dem ba nga xam ne day mel ne suñu borom sakkul mel ni mbindeef lu dul Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax sopp bi nga koy sopp ak itteewoo bi nga ko itteewoo teew bu muy teew ci sa xol bala ngay àgg foofu dana fekk
nga dem ba nga xam ne dana mel ne mbindeef yëpp dañoo dee ba mu des sa sëriñ nga xam ne moom dong la yàlla sàkk moom dang mu nekk ci sa xol doo xalaat leneen doo bëgg leneen faaw nga jaar ci ñetti jaar yooyu soo ko àgg kon lépp lu lay tax a sopp sëriñ bi moom nga war di jëfe mooy lan li tax nga war ko sopp mooy nga dindi insaniye bi teg fee indi rawxaaniye bi teg li mu rafet li lépp ngay xalaat foo toll di taawil jëpp jëfam joomul la comprendre wala ju la niruwul lu dul loolu nga taawil ko bu ko defee loolu dana la taqal ci moom ndax sëriñ bu mat sëriñ saa su nekk noo gu nekk dana nemmiku xolu taalibeem juróom-ñaari téeméeri yoon saa su nekk dana nemmiku xolu taalibeem bu nekk juróom-ñaari téeméeri yoon yow ngay yeew sa bopp moom ci takkoog moom nag benn bu fekkee ne gisatoo ko dafa sori ci nga jàpp wirdam wala tur yàlla wu mu la jox wala jëf ju mu la sant nga di ko jëf di ko fàttalikoo dana la yeew ci moom ba nga gën a dëgër sàmmonte ormaam dana tax itam nga gën a dëgër naka noonu liggéeyal ko boo demee nag ba jàq ba nga xam ne toll nga diggante bu tiis xam ne alkooj sës wala ñàkk lu rëy wala gaañu nga woo ko bu cheikh mateef cheikh dana la wallu waaye lu ndaw luy yàqu wala fakkatal wala yu mel noonu nit ñi naan cheikh du bérébu woo cheikh ndax lu mel noonu jëru ko jërul woote ndax sëriñ si daañu wuyu ku leen woo waaye bëgg nañ ku leen di woo ci lu ko mat foofu la nga fa war a wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni alquran wax alladhina idha asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salatu min rabbihim wa rahmatun ulaika hum muhtadun sëñ bi wax na ci masalikul jinaan wuuteeg awliya yi ci xet li ak wallu bu ñuy wallu ñi ñu yaakaar ba àgg sax ci sëriñ bi nga xam ne mënulaa wallu kàttanam ci yàlla àggul ci xet li ku ko sori wala keneen waaye bu fekkee ne ki aju ci moom rek moom aju na ci moom bu dëgër te rafetal na njortam suñu borom ci boppam moo koy xett li ci barke kooku ndax am na ci awliya yi ñoo xam ne dara du seen liggéey lu dul suñu borom dafa bëgg la xotti sutura am na sëriñ soo xam ne dañuy woote ne sëriñ lañu ba ami taalibe te ajuñu ko ci kaw sëriñ bu mat sëriñ lu dul ñoom seen jëmmi bopp ñu teg leen lu nekk ñooña boo leen woowee te mënuñoo wuyu yëguñu ko sax am na ay awliya yoo xam ne ay wàllu yu ne ci kaw suuf ñooy xett li jaam boobee woote ngir suturaal ka muy woo te rafet njort ci moom yowmal xiyaam rek nag lay feeñ waaye ci adduna fii suñu borom nag suturaal ba daanaka doo xam mënuloo fexe ba xam ak ñàkk ma xam bokk na ci li nga xam ne bokk na ci rafet njorti taalibe bi dafa amoon benn sëriñ bu ñu daan soow lool ba mu doy waar mu bari ay taalibe lool ba jéggi dayo am nag benn murid maanaam koo xam ne murid sadiq la moo di fase ne adduna jublu àllaaxira di seet nag ku ko mën a àggale ci yàlla mu dégg sëriñ boobu waaxu ba ak si fekk ko mu toog mu yoon moom xamal ko ne yàlla rek ko yëkkati te day tërbiyewu si di tarqiyewu si te ndigalam doo nga lay déglu mu dal di koy jox gopp yebal ko ca toole muy bay te sëriñ bi moom du dara moom nopp jaboot yam ci suñu borom waaye taalibi bi moom gëm na mu nga ca naaj wa day liggéey rek guddeeg bëccëg du noppalu benn bis benn nitu yàlla bu doy waar génn àdduna ñu war koo wuutu ñaar ci awtaat yi di waxtaan ne moom day waay diw de jóginu fi dañoo war a tànn nag ci ab daal yi ku ko wuutu ñu ne nañu seet xol boo xam ne bii yàlla sax na ca dëgg te boolewul yàlla ak dara ñu visité dëkk ba yépp réew mépp taalibe boobee gën caa dëggu taalibe bu nga xam ne sëriñam du dara gën caa dëggu ñu daal di koy remplacer kooku sëriñ ba nga xam ne moom du dara taalibe bi daal di bokk ci ab daal yi kon bokk ci awliya yi naka noonu le Muhyiddin Ibn Arabi nettalee ne amoon na moom ci boppam Muhyiddin Ibn Arabi kay Cheikh Abdul Aziz Dabba
bi nga xam ne ni mu ngi wëndeelu di wit waaye yàlla ji ko àggale moom it mu dégg jëmm joo xam ne at mu ne benn yoon la cay génn réew yépp dañuy ñëw dajaloo fi moom benn bis lay génn ci at mi bu génnee ñii laaj ñii ñaanlu ñii jébbalu ñii barkeelu ba mu agsee moom benn kii la ko laaj ne ko man day maa yee jooju ñu doon wax te sëñ Tuubaa ubbi woon ko naar yi inna allaha ma'ana suñ borom a ngi ànd ak jaam ñi lan mooy maanaam ànd googu ndax suñ borom dafa ànd ak nit ñi kon ci kaw suuf wala dafa nekk ca aras ànd ak nit ñi wala ànd gi day ànduk maanaa rek wala nan la demee sëriñ ba ne ko ànd gi day ànduk maanaa rek la da baax dal di xam ne waa ji day xamul yàlla mu dal di ko fa wëcc demati ba àgg ci beneen sëriñ boo xam ne noonu la siiwee noonu la ko nit ñi dikkale ba mu agsee ba nuyoo moom gis ko mu tàllal ay tànkam jubale penku mu ne kii de nga xam ne benn sart ci sarti orma ci lislaam xamu ko xamul dara du ma tax taxaw moom dal di dem ci beneen sëriñ bi mu nuyoo moom bi mu daataan toog gis ko muy tafli mu jëm penku mu daal ne keneen beneen aji ñàkkite gi na ngi ci ku réere orma yi lislaam kii de xamul dara dal di ko fa bàyyi nga gis ne kon ki nga xam ne suñu borom nar na koo gindi xawaayit yi mu am ak mandarga yi mu am ci dal di xàmmee ñi nga xam ne nit yàlla lañu dëgg ak ñi dul nit yàlla nga gis kooku ni mu wëree ba gis ba suñu borom xamal ko ne amul ci jaam ñii ngay wër kenn ku la mën a gindi dellul fa nga dëkkoon mu dellu di def nag tur yàlla wuñ ko jox bu ko yoree tuuti wacc ko ba benn bis mu génne ci jàkka gis benn góor gu yoru yat toog ci kanam ci keroog si dem su ndaw gu sax ci buntu jàkka ji góor ga woo ko ci mbubam bi mu agsee mu ne ko dama la bëgg jox tur yàlla woo xam ne bu ko wacc mukk nag ma warlu ne doo ko wacc ma soog la koo jox mu warlu ko ne du ko wacc mu soog ko jox nee na tur yàlla bu xëyee di ko jàng bis bu nekk la ko war a def balay àggale tàkkusaan ba mu yàgg bu xëyee bu tisbaaree mu àggale ba mu yàgg balay naaj wee tàng mu àggale ba mu yàgg bu xëyee def ko ci suba si noonu la jàppoo ba nekk xutbul xaw nga gis ki nga xam ne dëggoom wóorul na te mu dem ci sëriñ boo xam ne du dara du sëriñ ni ko yàlla àggalee ci wóoluteem nga gis Cheikh Abdul Aziz Dabakh mi nga xam ne suñu borom xamal na ko donte jàngul xiyaas boo xam ne ci lay xiyaase nit ñi ba du fa perdre temps ba suñu borom xamal ko ne ko da ngaa war a dellu Seydina Xadir moo ko fekk kër ga mu dëkk ba mu génnee sa jàkka ja moo toog ci dem nga moo ko jox tur yàlla woo àggale ko ci suñu borom ñu ne kon taalib bi nga xam ne moom lañ tuddee mu laa seq mooy taalib bi takkook sëriñ bi kooku la yàqu la gën a yomb waaye defaru it moom la gën a yomb mooy ki waru la sàggan waru la noppalu waru la nelaw kooku sëñ bi taxliya ak taxliya la ko war a defal taxliya nag mooy jiitu taxliya waxoon nañ ne gis nañ ci xikam Cheikh Ahmadou Bamba ñu nettali woon ne sëriñ ñett la cheikhu taalim sëriñ bi jàngale moom lu leer la waxoon na ñetti charte yi xam-xam bu wér bu aju ci alquran ak hadis ak lamiñ wu leer woo xam ne lu mu la wax doo ko werante ak ñaw xel gu mën a xiyaas xam lu nekk fu muy tëdd ak anami dégguwaay yi ak dégg gi ñaareelu sëriñ si moo doon cheikhu tarbiya waxoon na ne ba tey moom it ñetti chartam charte bu njëkk bi moo doonoon na xam nufuusul aadamiya bakkani doomu aadama yi ak seeni xol seeni roo seeni melo seeni xaaj la ñu aajowoo la leen di yàq la leen di jariñ xam itam xawaadisul kaw ni xam kaw ni bi ak adduna bi jaww ji géej ji jéeri ji nit ñi xew-xew yi ñuy xewal lii am la muy def xam itam tasarruf na muy jëfandikoo ba musal ña muy jëfandikoo ba aar na muy jëfandikoo ba àggale muy ñetti mu def seeku tarqiya mooy bi gën a féete kaw nga xam ne kooku itam ñetti sartam boo ko gisee rek sa jëf dal di yokku ndax ak gisam rek daf lay xemmeem loo yàlla daf lay dal di soññ ci jëf ñi nga xam ne noonu la ñenn ci suuféer yi dañ wax ne bu ñu jaamoo yàlla ba sonn ba yokkat dañuy dem seeti Muhammad ibn Waasi bu ñu ko see rek dal di sawaraat ayu bés lëmm xam ne kon boo ko gisee rek ak xoolam rek day dal daf lay dal di bëmax ci jaamu yàlla
ñaareelu sartam moo di waxtaanam daf lay jox xaal day yëkkati sa xaal mu gën a kawe nga gën a jege yàlla. ñetteelu sartam mooy jaxasoog moom daf lay jox ay leer day leeral sa xol ba nga génn ci mu lënt. kon taalibe yi ñoom ci seen bopp li war ci ñoom mooy soppante ak warloonte. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al muslimun tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. rawatina muriduuna yi ragal yàlla ragal bu sax sopp yàlla sopp yonent bi sopp sëriñ bi sopp gu mag boole yaakaar ak ragal te lenn bañ cee not boole muñ ak di tuub foo toll ak dëggu ci say wax ak ci say jëf amuk wóolu boole zikr ak fikr suñu borom daf ko digle ci alquran alladhina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. ndax wéet mooy li mun la ñàkk ci doomu aadama bu nekk ndax wéet ci la muhasaba nekk xisaab sa bopp ci la itam xalaat sa mucc xalaat li nga yàqule te war koo defar ak nan nga ko war a defee xalaat ni nga sàggane ak ñi la gën a farlu ak na nga leen di war a royee. zikrullahi nag mooy li nga xam ne ba tey moo lay tàggaleeg seytaane turu yàlla day bëreeg seytaane ab xaj la xol bi mooy néeg bi seytaane bëgg a dugg xaj bi bëgg a dugg lan moo ko soxlaal ci néeg bi bu ci lu mu lekk nekkee yàpp mooy lan mooy jikko yi nga xam ne jikko yu bon la melaw yu bon. bu fekkee ne li ñu wax ne turu yàlla day dàq seytaane bu fekkente ne sa xol bi jikko yu bon a ngi ci nga tudd yàlla waxtu ngay tudd yàlla seytaan dana daw waaye day itam toog fee di xool yàpp wi ci biir néeg bi te mooy jikko yu bon yooyu ci sa xol waxtu woo bàyyee tudd yàlla gi rek mu ñëw dugg. bu fekkee nag def nga tarbiyatu nafsi war ruux ba nga xam ne jikko yu bon yooyu nekkul ci yow seytaan amu fa soxla ndax xaj bu xiif bi bu fi gisul dara lu mu lekk soxlawu ko boo tuddee yàlla day daw wuy ba faaw nag dem wuti feneen fu mu faray ji. loolu mooy maanaam tur yàlla moo mën seytaane tur yàlla mën seytaane waaye na fekk ne seytaane ab xaj la xaj bi na fekk ne néeg bi nga koy tere te mooy sa xol yàpp nekku ci mooy jikko ju bon. kañaan soxar bëgg daraja bëgg adduna bëgg tayeel bëgg nelaw bëgg lekk bëgg gis leen ma yépp mu ngi ci jikko yi nga xam ne xontub seytaane la seen mu ngi ci xolum nit ki buy tudd yàlla it seytaane daf ko daan dayeet ba fee mu taxaw di ko xool waxtu wu noppee rek mu ne saraax ni waaye bu fekkee ne yooyu yëpp dañ na dootu fa day def maqama yaqin ñi wax boo xamee ne iraada muy ci yow maanaam nee nga murid nga bul xeeb kenn bul xeeb lenn bul xeeb kenn nit bul xeeb lenn ci jëf ak ci jëmm jëf ju baax bu ci xeeb lenn toog sax ba mu yàgg nga fàttaliku suñu borom ne astaghfirullah al azim wala la ilaha illallah wala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim gàtt na yomb na ci lamiñ waaye bu ëllëgee fa xéewal jafe buñ la ko joxee doo ko xeeb waaye nu mu gën a bare la gëne waaye lu mu néew néew bu ko xeeb def ko naka noonu jàpp julli ñaari rakka rek wala tari aw saar ci alquran wala ay salaatu ala nabi lu mu yomb yomb lu mu gàtt gàtt lu mu néew néew bu ko xeeb am na njëriñ yaa ko gañee ko deful ndax nee ñu faral di wax lépp lu la waay gañee ba mu koy def yaa ngi janloog moom mu di ko def nga toog yow bañ koo jëf kon ba tey loolu mooy dàq sàggan dañ ne nit moom bu ca xeeb kenn jëf ju baax bu ca xeeb kenn jëf ju bon bu ca xeeb kenn waxaan Sëñ Tuubaa waxee ne dama waxoon léegi ci yaa saxi kun istixaalim kulla ahyaan in tax ju annaka zu fadin ala ahadin bul xeeb ne bul foog ne yaa gën dara waxkat yi daañu nekk li ne Seydina Jibril alayhi salaam suñu borom mos na ko ne di ko nattu demal ca kaw suuf adduna nga seetal ma fa loo xam ne yi nii yaa ko gën yaa ko féete ko nga indil ma ko Seydina Jibril wër dendi suuf yépp gisul dara lu mën a indi mu des benn xaj bu dee mu am xel ñaar ci ne ko yóbbu ndax lu dee la
ndax xaj la duma ko yóbbu ndax xamu nu ma mel fa yàlla mu dem ci ko fa bi mu dikkee suñu borom dellu ko gëddaat dama laa laajoon loo xam ne li yaa ko gën ci àdduna indiloo ma dara lu dul loxoy neen mu delluwaat wër gisul lenn lu dul xaj bu dee ba mu fab xaj bu dee ba dikk ba ci asamaana ndikk si xelam dalul moo ci ko dellu mu ne ko loo indi mu ne ko dara mu ne ko dellul waay delluwaat wër gisul dara dul xaj bu dee bi mu dikk fëkkati xaj bu dee bi dem ba ca ñaareelu asamaan yi xelam dalul moo ci ko ba ca ñetteelu yoon ba dikkee nag wër gisul dara mu dellu ni man gisuma dara mu ne ko xaj bu dee boobee nga faboon boo ko indi woon ngir foog ne yaa ko gën danaa la delloo ba doo doon dara kon suñu borom tabaraka wa taala dafa mel ne nit ku nekk ñaari buum la ñu yeew ci yow ñaari malaayika yor ko waxtu woo xamee ne toraxlu nga wàcc nga sa bopp malaayika ma ca kaw yëkkati la waxtu woo xamee ne rëy lu nga malaayika mi ci suuf xëcc nga daanu setteel la moo tax aji rëylu nee ñu yomal xiyam dañ koy soppi melantaan muy daagu ci suuf nit ñi di ko dëggaate ndax rëy gi mu wane woon toraxlu nag kon Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu nee na dama dikk fekk bunti yàlla yépp gaa yi yàlla yi salloo ca ba mu xat ma fekk buntu toraxlu dong ak woyof mu féex ci laa jaar baa bi ci sama borom naka noonu bari muslu a'udhu billahi minash shaytanir rajim ndax iblis bañu lu dul loolu ragalul lu dul loolu dafa mel ne safara la ñu koy lakk na nga ko gën a bari le rek da la iblis gën a yabadee li ci gën a rawati rek moom lañ tàmbalee woon dañ ciy jaaraat moo di fàttaliku dee di yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bàyyi naa fi ñaari waarekat buy wax ak waarekat bu ne cell waarekat buy wax bi mooy alquran waarekat bi noppi mooy dee fàttaliku dee xamuloo kañ lay ñëw te du ñëw lu dul ci bette fàttaliku ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko ba tàyyi digle na ko lu bari Sëñ Tuubaa digle na ko ba tàyyi lu baree bari la ko digle adduna perte nga li seytaane yi daf fee bari lool waaye murid bi nga xam ne dëggu la ci xolam moom ba muy soog a agsi di jébbalu te muy dëgg ci moom dañ koy yéegal ci shahid waxoon naa shahid te bu may soog a tàmbali ne la mooy nit koo xam ne bu deexee amul xisaab ndax adduna medd la moom xeeñu ci dara laalu ci dara takku ci dara ni ma ko waxee woon ci ndax mu waxtu wu génnee këram ne mu ngi jihaari nga xam ne dafa fas yéenee dee xolam lam bàyyi ci kër ga lépp génn na ci amatul dara ndax kuy dee yi ku nar a dee yi moom amatul dara looy bëgg ci àdduna te lépp loo bëgg te muy ci mbiri àdduna yi kese gaaf la ci waxtu wooy dee loola ngay gën a bañ waxtu wu dee taxawee waxtu wu sukuraat ñëwee ndax lu tax day dox sa digg ak yàlla kiiraay la ndax doomu aadama bi waxtu wuy dee day jànloog film bi fa mu juddoo ba fii muy dee li mu ci jëf lépp ak fi mu ci jaar lépp loo xam ne lii ba tey mu ngi nekk ak bëgg ci xolam li ñuy wax wala fi wax siisu xol bi daf cay taq ñu di ko retti di ko xëy di ko fàq du metti ba dee ni nga xam ne ku am ñetti dërëm ñu sàcc ko ki am fukki junni ñu sàcc ko ni borom fukki junni ñu sàcc ni muy gën a mettit loo ki am ñetti dërëm naka noonu ki nga xam ne xolam noonu la ñàkk wékkoo li mu ci àdduna noonu la gën a woyefe mbir ñu waxoon ne mbirum dee secret bu rëy fi nekk du lënd ndax waxam bu nangoo dem ndax di ñeewant ñooñu mu fi bàyyi loolu itam dana mettil sukuraat ñetteel bi ci mettil sukuraat nit ki suñu borom dana ko jox daraja ju kawe yéene ko waaye daf ko war a liggéey fi mu toll nag xaaju cee àgg maqaam mi mu toll xaaju àgg ci maqaam ma ko suñu borom nga xam ne moom la war a dekkeale yomal xiyaam ñu di ko xisaab di ko nattu loo xam ne lii dana fay dana tax mu àgg ca maqaama mooma ñu di ko mettital ci waxtu bi nga xam ne ruuxam ngi génn ci yaramam ñu di ko ci mettital lu jar yéegal googee ñu koy yéege ci kaw daraja yi kaw ba tey kon ñu dal di xam ne secret yàlla nit ki mënu koo xam diw seede naa ba muy dee nii la def wala seede naa ba muy dee nii la mele mu ne si caa xamee lenn borom basira ko mën a xam borom basira
xuma nit ki bi muy dee ndax bu muy dee dana gis borom basira dana janloog malaayika yi ñëwoon di rocc ruugi ak malaayika yi ko seede dana janloog itam iblis ni mu ñëwee ak niñ ko dàqe ndax iblis foofu nga xam ne ruugi commencé naa génne ci baaraami tànk yi nit ki nee ñu dana mar woo xam ne buñ ko wëggee woon géej gi ci adduna yépp du màndi boobaa iblis dana yor ay weeri ndox yu sedd teg ko ci wetu bakkanam def ñaari seytaane kii mel ne ndeyam kii mel ne baayam moom nii bëgg a dee naan ko sama doom neel dee naa ci diine yahud wala diine nasaraan kii naan ko neel dee naa ci diine yahud kii naan ko neel dee naa ci diine nasaraan man nandal la nga naan ndax mar yu metti na ci yow te diine yi ma lay wax mooy ngën ci diine yi bu fekkee ne nit ku yàlla yërëm la bu malaayika yërëmande yi accès seytaan yooyu daw bu fekkee ne du noona nag lu bon la am borom basira bi bu toogee dana jàlloog ñun ñëpp am ñuy tax borom basira day xoole leerug yàlla nag dara mënu koo fatt lépp lay gis borom basira bi dana jàlloog yow di sa siddiit yi yi ciy waral texe bi ak yi ciy waral texe yi ciy waral texe bi lana koy saafara ak yi ciy waral texe lana koy dibbali dana jàlloo xar kanamu nit ki xam kii kanam guy leer la bis ba nit ñay daje wala kanam bi lëndëm la di xam mujjub kii noonu yàlla la wala soppi bi yàlla ndax de ci fiiroo bi rote rek la gën a amee li ñuy wax danger ndax lu tax boo gisee borom xam-xam yi dëgg ragal firi alquran moo di ne nit ki ci waxtu woowu roo xam di rot dootu am kumpa day mel ni bëti kese la dara dootu ko umb ci àdduna lépp lay jànlool li muy njëkk a gis mooy ay jëfam day njëkk a gis bu ko gisee tawxiidam ci boppam day dal di taxaw ci kanamam leer nañ mu gis lu ca manqué mu mel ne jëmmi nit bu fekkee ne bopp ci manqué wala loxo wala tànk wala bakkan ci manqué wala nopp mu xam ne tawxiidam matul bu fekkente ne ni mu fase woon ci yàlla ni mu fase woon ci malaayika yi ni mu fase woon ci yonante yi ni mu fase woon ci dekk ni mu fase woon ci yëpp yi nga xam ne tawxiid digle na ko am na ci pas-pas yoo xam ne yu dëng la bokkul ak nam melo mu dal di jànloog melaw manqué woowu mu xam ne tawxiidam manqué na mu dal di ñaaw njort ci boppam ruuxam rot dajanteeg ñaaw njort boobu dañuy ñaaw njort ci moom moo tax boo firee wax yàlla ni nga ko firee bokkul ak na ko yàlla nammee booy dee janloog ndax loolu ci tawxiid la bokk nga janloog ni nga waxale yàlla lu mu waxul ni nga fase ci sa xol sa digg ak yàlla loo xam ne demewul noonu nga gis manque boobu mu naqari la ñaaw njort dugg ci yow ñaaw njort boobu nga deewaale ko mandarga la ci mandarga yi nga xam ne kenn sopp ko loolu moo tax sëriñ su mag si xam dëgg te xam ragal firi alquran loolu tax ñu ragal yenn yu bari ci tawxiid moo tax dañ naan kama yaliqu bi kon li ma waxoon ne war na ci murid yi ñu soppante kenn ku nekk di sa bopp di sa moroom di yow moom la Cheikh Ahmadou Bamba ci yi war ci lawaazim yi war ci tasawuf wa rafqatun wa hiya ixwanun lahum himamun ma al wafa'i bi sidqin fi l uxuwaati bu fekkee ne mbooloo lañu li wala fi wax naan rëbb ca coow la boo dee yow kenn ku baax yow kenn nga dëkk ak fanweeri nit ñu bon lu baax lu tuuti muy bëreeg lu bon lu bari lu bon bi daf koy not bu dee fukki nit ñu baax lool di jaxasoo fukki nit ñu bon lool fekkee ne amu ci kenn koo xam ne baaxam nga dem na ba ëpp kàttan fukki mbon yooyu ndam du dem ndam du dikk moo tax lu baax fa mu baree la gën a yombe boo dee nit ku baax na ngay fréquenter milieu yu baax milieu yi gën ci milieu yi mooy milieu boo xam ne doo fàtte yàlla waaye milieu yi nga xam ne boo ca nekkee sa xel dem ci yàlla mukk ni ki jotaayu poy yi sa xel dem ci yàlla mukk bokk na ci mooy yi gën a bon waaye moo tax rufqa am solo mbooloo mi nga nekk di mbooloo yi nit ñu baax rek nga xam ne ñoom ñépp kenn du wax loo xam ne daf lay wàcce lu ñu wax rek daf lay yéeg li ñuy gis ak ñi ngay gis li ñuy jëfe ak li ñuy nga xam ne moom mooy seen melo toujours daf lay fàtteloo la ca des geneen wàll ga
waxtu woo xamee ne al judul ilahi yi ngi ñëw day fekk nga nekk mustaid sa ndab dal di fees mooy fatxu gi nga xam ne day bette day dal di ñëw ñu naan diw kañ la ko di dikkal ndax nit ki sax ndabam mën na daan taq di taq ba benn bis mu set rek ci benn gendiku bët dajanteeg taw bi di sottiku mu fees mu dal di raw ña ca des kon taalibi war na fu mu toll di gën a góorgóorlu bu war nay xelam di dem ci sëriñ bi ci boppam li mu daj rawatina fukki at ak juróom benn yooyu nga xam ne mooy bi jiitu géej gi ak bi mu nekkee ci géej gi bi mu fi jógee bi mu demee gànnaar bi mu dellu si Ceyeen ba bi muy ñëw njaareem ndax bokk na ci charte yi ndab li di set toujours ay ji charte ne li kay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum ay jooju surtout Uhud la wàccu ba nga xamee ne natt bu mag dal na jullit ñi suñu borom di leen tàmmal muñ di leen tàmmal xuus ci njàqare ak ci naqar ak ci ñu bari ci ñoom dee ak ci ay jam-jam yu metti teewul ñu di leen santati war a jógati dellu ci beneen liggéey bu mel ne biñ gaañoo woon gaañ bi bu mel ne biñ jàqe woon ba tiit bu mel ne bi nga xam ne ci la ñu bari ci ñoom deexee ngir wulli seen xol ba nga xam ne dara dootu leen tiital ci àdduna dootuñu ñàkk dara ba mu naqari leen dootuñu am dara ba mu bégloo leen woo loolu mooy melo yi nga xam ne moom la mu wax mel dëgg mooy buñ ko joxoon àdduna ak li ci biiram itam ak bañ ko xañee ba amul lu mu lekk amul lu mu naan amul lu mu sol ñi yem képp ci moom mais ñu Cheikh Ahmadou Bamba nee na gàmmu ga nga xamee ne fekkoon na ko Gabon amul lu mu terale guddi yonent bi lu mu genn ganaar mu rendi ko di seet benn jullit bu mu ko jox gisu ko ba mu dem ca quartier ga fekk fa di laajte ba gis soldaar bu tudd Muhammadu mu jox ko ko ak gàmmu gi mu gàmmuwaat ci njaayam ñu lay nangami nag xamewul ñaari gàmmu yooyu mooy ni kay laa taasoo ala ma fatakum wala tafrahu bima ataakum ban waxtu war a jot dama defe ne ngir waxtaan yu gën a neex mën naa dog ci exposé bi laaj yi ñu dem ci bay 2 heures bopp bay mu ne peut-être mu ne laaye ja Muusaa labaloon Firawna Noohun labal bañam ya fatti mbeex ma am na beneen sutra bu mu ci teg beneen Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya Muusaa moo labaloon Firawna yàlla labaloon Firawna ci jëfi Muusaa yi nga xam ne Muusaa Firawna topp na ko ak armée bépp gën leen a bari fukki yoon ndax ñoom ne inna haa'ulaa'i la shirzimatun qaliiluna xeeb nañ leen bari ñu néew la ñu ñoo xam ne jaruñu dara topp leen ba sóob leen ci géej gi bu ñu wàññi koo dajeeg Firawna ak ci soldaaram ñu mën leen a lekk ci saa si bu ñu jubalee seen kanam it dajoo géej gi te mënuñu ndox amuñu gaal ñu ne ñun dey Musaa ñun kat ñii daañu nu jot daañu nu jàpp de mu ne kallaa inna ma'iya rabbii sayahdini déedéet suñu borom laa àndal te dana ma teg ci yoon nee ñu foofu mu am fa ñëpp yox-yoxee lañ ko yéegale ci ulul azmi suñu borom nag moo ko digal an idrib bi asaaka al bahra ñu ko fabal saw yet nga dóor ko ci géej gi booba xamul lu cay mujj xamul lu tax suñu borom sant ko mu fab yet wa dóor ko ci géej gi mu def ci yoonam ñaar géej gi xar ko ñi ma àndaloon soobu ba jàll Firawna ci itam ñëw na ca bax soobu ci biir suñu borom di ñett ba nga xam ne ña mujj ca gannaaw dugg nañ ci biir ndox mi te ña jiitu génn gu ñëw ndox mi daal di dellu na meloon maasale lii yonent yàlla Nuux ku nekk xam ne moom itam xabaaram tuufaan ba mu ne rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara mu seetee biir jigéen ñi ak góor ñi ba xam ne kenn du judd ci nit ñooñu kuy tuub mu ñaan suñu borom ne ko faral nii gaal ga mu yettoon suñu borom digaloon ko su waxatee garab ga ba mat mu yett ko ña dugg ñoo mucc ànd ak moom bu fekkee ne Sëñ Tuubaa dafa ne
Muusa na mu labale woon Firawna ci baxru xultuum noo xam ci àdduna lu dul ña àndoon ak moom dugg ca gaal ga ak kam ko ñetteele keneen ci yonant yi la ku defoon lu mel noonu ne moom moo leen joxoon ay bóotam la leen joxoon ci bóot yooyu mu leen jox la ñu defee xarbaax yooyu moom la ñu tuddee mu'jiza am na charte mu ngi ci Mawahibul Quddus ñi ko def it ndigalal yàlla lañ ko defee suñu borom lañ ko digal ñu ne nag ndigalal yàlla la waaye mbóot mi ñu ko defee ndax ñoom Muusa dóor géej gi rek la ci am yàlla xotti ndox mi Noox itam yéeg ci gaalam rek la ci am suñu borom a ballal ndox mi moo labal ñu ci def mbóot ma ci bopp nag la ñuy wax mbóot ma ne Cheikh Ahmadou Bamba ne moo joxoon mbóot mi Muusa moo joxoon Noox mbóot mi moo joxoon keneen ci def lu tax mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidul awwalina wal axirina mooy sangub yonent yépp yërmande la ci mbindeef mu ñu bind nga yéefar ngay jullit Muhammad yërmande la ci yow bu mu fi jógee dafa bàyyi xeetam bi secret boo xam ne moo yor àdduna suñu borom daf koo teral boo xam ne ci la bàyyee alak aw xeet ni mu daan alage ay Aad ak ci Samud ak ñi demee ne ñoom ci yërmande suñu borom ak baaxam ak teddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ko suñu borom may mu sàkk ay wuutaatam ci kaw suuf ñoo xam ne ñooy taxawaayam ñooy toog fa mu toogoon si bi mu si toogoon di àtte jamono la ñuy toog koo ci xam ne kii doon nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam zahiran wa batinan ndax ñi ko doon ci zahir rek daañu amee xilaafa gi ci zahir waaye duñu am batin ba ñi ko doon ci batin rek daañu amee batin bu dis gan waaye nag ku leen weddi du la wàññi dara waaye ki ko doon zahir ak batin suñu borom daf koy waxloo ndax day buntu yërmande yàlla ci kaw suuf bu nëbbee sañu la nëbb boppam bu nëbbee boppam bu yomal xeyaamee ñi texewul buñ la yor moom yey ko ndax dañ naan ko yaa nëbboon sa bopp kooku nag war na mu wax ci moom ci martaba bi mu taxawee mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawaayu Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam taxaw bi mu taxawaayu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tax mu ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikil qaada bil hadi nos bindeef yépp fa suñu borom mi ngi ko teg ci sama loxo te martaba boobu mu waxe loolu la waxe ne ñooñu ñëpp ndax dafa seey ci yonent bi ba jeex ci moom muy moom loolu moo tax fu yonent ba jaaroon mu jaar fa fu mu tegoon tànkam mu teg fa tànkam ci na mu yelle ci moom loolu moo waral mu wax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek a ko sañ a wax mu di ne sekkarey mbóotam moo xotti géej ga Muusaa dóoroon ceet wa moo ballal itam ndoxum noox ma ca tuufaan ci martal boobu la ko wax alhamdulilah taala waaw jërëjëf sëñ bi ci laaj boobu am na kuy wax ni dafa dégg ñu wax ni foofu ñu ne fi la ñu labal Firawna géej amul ko ak it ñu wax ni Firawna boobu boo toppee soir déewul woon ci yooyu jamono daal waaw déewul gi ci yooyu jamono ab wuute la ndax boo seetee sax diggante yahuud yi ak nasaraan yi ni ñu ko jàpp ñoom seen bopp am nañ ci wuute tax am na ñoo xam ne Firawna ci boppam dafa dellu siwaat na këram xare ba dee moom ci boppam mu dellu si ñooñu dañuy wax ne Firawna moo mujj a dugg ñi nga xam ne ci lislaam dañoo amee xalaat boobu fal yamanu najjika bi badanika dañ koy yéegal foofu ñi nga xam ne nag nangu nañ it ne dañu ne moom Firawna lab na ca ba dellu siwul fal yamanu najjika bi badanika ni ñu ko tekkee moo di Firawna yooyu ñu sulli woon te def leen moom yi nekk ca Misra ñi nga xam ne boo ba léegi buñ ko suulul naa ne Saadaat suul woon na ko ñeneen suuluñu ko ñeneen suul nañ leen boo demee fekk leen fa muy maanaam fal yamanu najjika bi badanika li takoon li man xalfaka ayat nga xam ne boo demee da ngay jànloog Firawna bi nga xam ne moo daje woon ak Muusaa mu nekk ci keesu weer gi nga jànloog moom ni mu meloon ak ni mu toll woon di ko gàtt ko tuuti nga gis tànk bi ni mu sooxee yëpp kon
am wuute la boo xam ne ci diggante ulamaaw yi ci ni ñu déggee aaya ji ak ba alxuraan ñëwagul ñi nga xam ne ci tawreet ak linjiil lañ sukkandikoo woon nañu wuutee ci ne Firawna deewul ca lab ga mujj na génn mujj dellu si na ci këram ni nga xam ne noonu la ñu wuutee ci àjjana ja nga xam ne moom la aadama nekkoon te ñu jëlee ko ca ab tool la bu newoon ci àddina wala mooy àjjana jëñ digal way ragal yàlla ñu ëllëg noonu ñu ci amee wuute ci ñoom nasaraan yi ak yahuud yi ba tey noonu la ñu amee wuute ci diggante Muusa ak Firawna ndax dee na ca lapp ga wala deewul waaye xalaat bi nga xam ne mooy li ñi gën a am solo ci ahlu sunnati ci lislaam jàpp moo di Firawna lapp na dee na falammaa adraka qaala amantu an laa ilaaha illa llaah wa ana muslimun alaana waqad asaytu fa kuntu minal mufsidiin fële mënu na jig ba ni ko nag ñoom xam nga Firawna yi dañ leen a mujj sulli bi ko alxuraan di wax xamuñu woon ndax Faraa'ina yi waaw wàññi baax na de ndax xoolal Faraa'ina yi dañ leen a suul wala dee nañu wala fuñ seey nañu wala déet ñu ba biñ leen di exhumé biñ leen di sulli di leen génne ba di leen def ay mumi waaw loolu itam gis nga ay wax la man gis naa ci ulama yi ñoo xam ne dañoo weddi sax ne labu kenn amul lab gi am na sax dañu waaw dañu lab gi am na waaye bi ca génni Muusa dafa dóoroon yetam ca géej ga mu xar loolu itam li leen ci yóbbu dañoo bëgg a nirale luñ xamoon ci leneen luñ xamul lu ñu tubaab yi wax ci histoire France le passage du Rhin ni ko Voltaire expliqué nga xam ne ab xare bu Louis XIV àndaloon am ca ñoo xam ne ci région boobu Rhin nekk muy dex gu mag gu rëy googu la ñu dëkkoon ñu xam li ñuy wax al madd al jism mooy flux et reflux ci français waxtu nga xam ne géej dex gi day fees dell ba nga xam ne digg bi day lëgg ba nga xam ne kenn mënu koo jàll ci lu dul gaal ak jamono bi nga xam ne ndox mu day wowu wàññi ko ba nga xam ne nit mën na koo xuus presque ba jàll ñu defoon kéemaan ni nga xam ne noonu la ñu jàppante woon ba xuus géej gi dex boobu ak ni mu xóote ñu dem ba ci histoire ci gëstu yi ñu dem ba gis ne booba du woon kéemtaan genn kéemtaan li mu doonoon moo doon rek ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Louis XIV te fi am ñoo xam ne foofu lañu dëkkoon xam nañ jamono bi nga xam ne ndox mi day ñiis day wàññiku ba nga xam ne daañu ko mën a buñ jàppante daañu ko mën a xuus ba jàll loolu rek la ñuy def ñi ci def nag xamuñ woon loolu ba ñu dikkee fekk dex gi feesaat fees mi ñëw ak mbënd mi ñu daal di dugg lab ñu daal di nag transposé nag xew-xew boobu ci Bahru Kalsum daal di ne Moussa itam ñi mu àndaloon dañoo dëkkoon foofu rek jamono yi muy agsi du dugg foofu booba fekk na ndox mi wobu ba nga xam ne mënatu la wan na nit ñu xuus jàll bi waa Firawna di ñëw nag ñoom nga xam ne ñu ngi jóge Misra bi ñuy dugg si ñoom xamuñu woon phénomène boobu ñu xuus ndox mi labal leen ndax dañoo gis ne ñu ànd ak Moussa jàll nañu ñu jàpp ne ñoom mën nañoo xuus ndax xóotul ñu dugg ci daal di toj loolu am na sax ndem si yàlla si ku bari woon xam-xam la noonu la ko gisee moom waaye dafa nirale passage du Rhin rek ak passage Moussa waaye du benn passage Moussa moom alxuraan moo ko nettali te alxuraan moom lu mu wax lu wóor la léegi kon ñi dul jullit te nga xam ne itam dañuy xiyaas rek te mënuñoo gëm miracle maanaam mënuñoo gëm mu'jiza mën nañoo xiyaas ne ni nga xam ne noonu la Louis XIV ci xareem jàlle woon Rhin noonu la Moussa jàlle Bahru Kalsum waaye nag ñi nga xam ne jullit lañu mënuñu gëm loolu te it loolu mënuñu ci am yenn preuve hypothèse la boo xam ne rek dara saxalu ko mënuñu ko expérimenter mënuñu ko démontrer kon loolu xalaat la boo xam ne mënu la sax. waaw sëñ bi dafa am kuy laajte lu tàqale hadiya ak sadaqa. sadaqa jullit bu lot lañ koy jox hadiya ki nga yaakaar ngëneelam nga ko mën a jox hadiya moo ëpp doole sarax ni ki ñuy sarax ni ko ki ñuy jox hadiya ëpp doole. hadiya nitu yàlla lañ koy jox koo xam ne dafa am ngërëmal yàlla wala mu laal ci ngërëmal yàlla wala mu taq ci ko am ngërëmal yàlla ki am ngërëmal yàlla amee ci moom ngërëmal yàlla moo gën a yomb nga sos sa ngërëmal yàlla di ko wut ni nga xam ne ki bay ba góob ba bojj ba soq ba foof ba wal ba mooñ ba tay ba yekk ba siim cereem bay lekk nga ñaan ko cereem mu tibb jox la moo gën a yomb nga dem fekk kay ruuj nga taxaw ko nga wala nga ànd moom di ruuj di ji di bay góob ba ma ngay togg noonu la ñuy wutee fa minhu sirru lfuaadi fa haama bihi sirru fi kulli waadi
aji nam jëm ci yàlla koo xam ne dafa wacc léppam jëm ci yàlla soobu ci yoonu yàlla di def li ñuy wax taxliya mooy wéetal sa xol génn ci bépp ayib boo xam ne dana fanq leer yàlla ba sa xol set gu sell xol ci boppam bu ne dafa am sirru xol bu ne am na secret boppam secret boobee amati secret maanaam sirru am na sirru sirri am sirru sirri am xol boo xam ne sell na ba sell sirroom day jóg taxaw maanaam mbóotam day jóg taxaw mu ne ba murid boo xam ne xolam dafa set wecc ba sell ba nga xam ne sirru xolam dafa jóg ëpp ko doole ba leer gi gand ko ba xamatul fu mu nekk mu yen njëam di dem di fu nekk mu jaar fa xur wu ne mu dugg fa di lëm bi rek di mëlmëli te xamul fu mu jëm mu ne lan waaw fa fi ay waadin saa lam yajid lahu malja'an ghayra mawla al ibad bi nga xamee ne leer googu ëpp na ko doole ba mu jóg di dox sawku bi maanaam namm gi mu namm yàlla mel nit koo xam ne da ngaa bàyyi réew moo xam ne sa ndey ak sa baay ak say xarit ak say doom ak sa mbokk yépp ak la nga bëggoon lépp nga fa ñu fab la yóbbu la ci réew mu sori nga soreeg loolu ban toog fa ay at ban namm ko ba xamatoo fu mu nekk ngay di ko wër fu ne nga dugg fa di ko wër loo gis jortoo ko loola boo àggee du doon dara du la saf ndoxum ñuul ngay walbatiku nga dem ba dellu si nag àgg ci fa nga xam ne mooy réew ba nga xam ne moom nga doon wut la nga bëgg lépp fa la nekk mooy lahumal jaan xayru mawlal ibad mawlal ibad rek mooy réewam moomu nga xam ne ca la namm safa bil wafa dafa matal li mu mën a réewante yàlla ba yàlla sellal xolam ba loolu setal ko wecc ba mu set wafa bi safa sell ci xolam sellit tax na mu àttan mbóot mi ngi ko dénk ba matal ko jox ko xaqam nam mate wanuuru safa leeruk sell googu nga xam ne mooy mbóotum xol ma mooy lampu xol ba itam araada na mën a maakaana la am xataa urida ba moom ci boppam ñu namm ko mooy mu nekkatul murid muraad la léegi murid mooy ki namm ci yàlla jëm ci yàlla nga xam ne yow yaay wuti yàlla muraad mooy ki nga xam ne yàlla ci boppam moo la namm moo la wutsil boppam moo la tànnal boppam moo la xëccal boppam yóbbu la fa boppam moo yore sa lépp moo lay aar moo lay garder moo lay lekkal moo lay naanal moo lay berne moo lay joxal lépp mu ne kii namm na li yàlla li am nga xam ne yàllaa ko namm maanaam amatul iraadaam jeex na amatul bëgg-bëgg amatul namm li yàlla namm man seey na ci namm yàlla ba yàlla ci boppam namm ko mooy ki nga xam ne dañu ne kii wàllu yi ñett la ku njëkk ki mooy lu neex yàlla neex na ko ñaareel bi mooy lu ko neex rek neex na yàlla ñetteel bi mooy lu ko neex na yàlla lu neex yàlla neex na ko mooy kii leen gën a àgg mooy kii moo xatta urida fa tuuba lahu min muridin muraad mu ne léegi kooku texe ñeel na kooku ndax murid la muraad la maanaam ku bëgg yàlla la yàlla bëgg na ko mooy ñaar ñëpp mooy lu ko neex na yàlla lu neex yàlla it neex na ko ndax mën na wala yu mën na lu neex yàlla neex na ko waaye moom la ko neex neexul yàlla wala li ko neexul yàlla te moom lu ko neex na yàlla moom mu boole ñaar yëpp di murid di muraad lu ko neex na yàlla lu neex yàlla neex na ko mooy fa tuuba lahu min muridin muraad mu ne waaw uridu sharha waaw loolu maanaam la bay fi yooyu loolu la tekki mooy sëñ bi Xaadimu Rasuul lu mu tudd ko nekk nañ ci ay nekk li bu ci nekk wéere nañ ko ba ci ku doy bi ci gën a gàttal dafa ne suñu borom dafa yër xol yépp fekk xolam gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jagleel ko beneen nee na dafa ñëw seet yooli jaamukati yàlla yeeg xej yàlla yépp gën cee xemem yoolu ahlul badri ñi xare woon Badar mu laaj suñu borom lii na may def ba am ko mu ne ko wéy na ñi ma ko jagleeloon def nañ ko ba wéy julli mënatu la koo may koor mënatu la koo may sarxe mënatu la koo may jàng mënatu la koo may dara mënatu la koo may nee na ba ma won ko gannaaw génne ci sama xel mu ne waaye nag danaa ko jaay mu ne ndax sañ naa xam liñ koy jaayee sañ naa xam njëg gi mu ne ko waaw waaye sa morom yu bari ku fi ñëw de ci
ci xej yi laaj nga ko waaye buñ la waxee li muy jar nga wan ko gannaaw nga bàyyi ndax benn bi di ci njëkk duñ la nattu bu wàll yi nattu bu yonent lañ lay nattu te bu ko sa bakkan àttal lu nga jóge fi limal ko li ñu wax ci laj ak kë limal ko ne ko daañu la booleeg say noon yoo xam ne yàlla daf leen di jox kàttan ak pexe ak coxat bis boo leen ne lu ma jotee yéen lu ma la mayoon dinaa ko nangu bis boo leen ne fu ngeen ma jëmee lu ma la mayoon dinaa ko nangu bis boo nee bonk lu ma la mayoon dinaa ko nangu bis boo tëddee nelaw ci lal loomu lu ma la mayoon dinaa ko nangu bis boo doxee ba gees sa gannaaw lu ma la mayoon dinaa ko nangu bis boo toogee waxtaan ba wax li nga bëgg a wax yépp lu ma la mayoon dinaa ko nangu bis boo limal ko daal yu bari ba muy lim boobu bi nga xamee ne nag nee na ndax foofu it da ngay boo ci duggee da ngay daal di jaaxle ndax wax yi dafa bare bu ci nekk yoonu maanaana waaye yoon woowu li muy wax mooy wi ci gën a gudd bi nga xamee ne jaayonte na loolu ba sóobu ci bi mu ci sóoboo ñu ne dafa àgg ci maqaama moo xam ne lu sa xel dem daañu la ko jox bu fekkee ne nag lu xam ne kenn mënu ko am lu dul ci njëg la dañ la koy jaayaat bu fekkee ne nag loo xam ne lu ñu la mën a may la daañu la ko may bu fekkee ne itam lu ñu bari ñaanu wala lu ñu bari wutoon te xañaguñ leen ko joxaguñ leen ko daañu leen def lu mel ne concours ñu ne nekk nag di xaadimu rasul moom bokkul ci njëg gi ñu la joxoon gi ñu la jaayoon waaye nag bari nañu ko sàkku bi yoon lii kat duñ ko jaayati waaye dañuy seet ku gën a yeyoo ñee nag natt nañ leen ci juróom-ñeent fukki àndaar ak juróom-ñeent ju ci ne mu fees ko ju ci ne nag ku ci nekk am joo ko feesul ñu jox ko kooku mooy wax ji gën a gudd kon nag ci ay wax la yoo xam ne waaye daal jagleel buñ ko jagleel la boo xam ne mosuñu koo jagleel kenn moo xam dañoo suñu borom dafa xool yi mu gën cee sopp yoon si mu jox ko wala dafa jaar foofu wala yeneen yi ci des yëpp benn bu ci nekk waaye bu ci nekk mën nañ caa jàpp bu ci nekk xalaat la bu rafet wala wax la joo xam ne fañ ko jëlee dëggu na te mënu la dàqu ji ca des beneen bi ci tegu sharia ak xaqiqa lu yomba teqlee la sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen a ngi nii doomu aadama laa ne yéen ñaar dana ñëw fi man di layoo kee am dëgg waaye du waxkat kee amul dëgg waaye ku mën a wax la mu wax ba yoon jox ko li ngeen doon xëccoo waaye képp koo ci xam ne kat jox naa ko lu mu moomul ne ku wóor ne safara laa dëgg jox ko na ragal yàlla delloo ko moom kon sharia am mooy atte ci kaw ay tegtal yu wér ak i seede xaqiiqa mooy la ca biir benn foofu ñaareel sharia mooy atte yi nga xam ne dafa ñëw ci alquran ak ci hadis nga xam ne ñëpp la yemale ni ki julleeg woor ak asakaat ajeeg yooyu yëpp xaqiqa mooy diggante jaam bi ak boroomam sharia loi la xaqiqa relation la maanaam bu ñu nee loi ñëpp lay atte ñëpp na fay impôt xamewul kenn waaye nit ki ak président bi seen diggante dañoo amante wala dañoo xaritoo ba benn lañu la mu koy defal yoonu loi nekku ca kooku mooy xaqiqa diggante borom bi ak jaam bi rek la yoonu sharia néew ci yoonu keneen néewu ca yàlla su ko sooboon mbindeef yi bind yëpp mu may ko kenn bu ko sooboon mu may ko kenn nit ndax mas naa rey li mu bindoon lépp ngir jenn nit muy Nuux bi Muusaa di dugg bi muy dugg Saam ñett téeméeri wat yi nekk na fa mu rey leen ikraman li Muusaa ñu ne loolu lépp roox yooyu yëpp day yokk dolli ko ci roox Muusaa gën ko may doole doomu aadama moo ndundat yi xar yi ak bëy yi ñooyam fa yàlla ci nekk bakkan nga am te mi ngi daganal doomu aadama muy rey ndundat di ko lekk te du ci am bàkkaar kon fab na doomu aadama teg ko ci kaw bàyyi mu gën ko wala xad karam naa bani aadama
wa faddalnaahum alaa kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilan loolu la fas yi nga di leen war di leen dóor di sëf mbaam yi te doo ci am bakkaar te yéen a yem loolu bokkul ak loi loolu mooy xaqiqa mooy sañ-sañ neex bànneexu yàlla la ko neex mu def ko ci jaam bi jaam bu ne mu jox la lam la yéene kooku mooy xaqiqa bu ko neexee mu ubbil la magasinam yi bu ko neexee mu ubbil la bunti xam-xam yëpp bu ko neexee mu jox la kàttan goo xam ne joxu ko keneen kooku yoonu sharia nekku ci loolu mooy xaqiqa xaqiqa mooy xam-xam bi nga xam ne ma nga ca lawhul mahfuz te ñëwul ci àdduna xaqiqa mooy jànloog nit ki xam kii aji texe la wala aji texe bi la kooku xaqiqa ko xam ne xaqiqa mooy li tubaab di wax réalité li am sharia mooy àtte bi àtte li ñu àtte ab àtte rek la du jëmm li am nag ci boppam ñu di ko àtte loola mooy xaqiqa li am wala ñu mën koo bañ a àtte buñ la nee nit boole na xaqiqa ak sharia moo di boole na tasawuf ak fiqh tawhid ndax sharia mooy fiqh yoonal bi ñu yoonal ne nii lañu war a jullee nii lañu war a jàppe nii lañu war a woore nii lañu war a sëye nii lañu war a jaayante jëndantee def ci nii araam na nii lañu war a jàppe idda nii lañu war a reye xarum tabaski nii lañu war a def yooyu mooy sharia waaye nit ki def ko am ci benn yool keneen def ko am ci junni yool loola xaqiqa la boo dee julli mën ngaa génn sharia ak xaqiqa ci biir julli gi sharia lu ciy wàllam daf naan la na nga fab ndox mu laab moo xam ne soppikuwul ci mewam soppikuwul ci cafkaam soppikuwul ci xetam nga jàppe ko nga jublu penku li nga sol na laab béréb bi nga nekk na laab nga kabaru armal tarifaate ak saar rukkoo yu mat siggi sujjóot yu mat siggi ba àggal li mu brakaay yi nga sant nga taayee sëlmal loolu la sharia xaqiqa nag moo naan la bi nga kàbbaree kat contrat nga signé ak yàlla wan nga ne ko léegi diggante bii may kàbbare ba bu may sëlmal yaa moom sama sa lépp ci yow laa koy def sama xel sax dootuma xalaat mbiri adduna dootuma xalaat samay mbir dootuma xalaat mbiri keneen yow rek laa ko sàkkare sama xel ak sama xol ak samay cër taxawaay bi nga taxaw mu di la fàttali taxawaay bi ngay taxaw ca kanamu yàlla yawmal xiyaam boo jàppee ci say wóom moon la ne màggu suñu borom gi yaa ngi damm sa cër yi yaa ngi damm sa taxawaay bi ci kanamam nga fas ak toroxlu siggi nga xam ne alxuraan bi nga doon jàng yaa ngi teewlu ne waxi yàlla ci boppam ngay jàng bi nga këppee sa jë nga wan suñu borom ne ko wàcc naa daanu naa toroxal naa sama bopp fi nga gën a fonk ci sa bopp mu di sa kanam nga teg ko ci suuf di xalaat suuf si nga xam ne ci lañ la bindee woon te ci ngay dellu ci lañ lay suul nga toroxlu bu mat fàttaliku teewlu màggu sa borom ba mu mel ne dañuy bës sa xol bi di ko naj nga tiit yëg màggam googu yëg sañ-sañam bi nga xam ne moom nga jaamu ragal nam la ko sant nga bañ koo mën loolu xaqiq la sharia moom ba nga defee gis bi rek la ca génnoon bu fekkee ne sharia sàcc nga dem aji sellaloo ko da ngaa bëgg tur wala da nga bëgg ku lay wooye alaaji wala da nga bëgg dem gis màkk sharia du la ne ajaatal sa aj ji baaxul waaye xaqiqa moo lay xamal ne la sa jëf ji sellul da nga ca waroon a namm jëmmi yàlla rek te li nga yóbbu dafa war a leew nga xam ne lii loo ñaq la mu lew la wala luñ la may mu lew la ki la ko may mu lew ko mu jox la ko ci xol bu tàlli nga jóg ngir jëmmi yàlla ak matal safaral ji nga def ko ba noppi tiit ndax xamuloo jëf ju toll nii nga def ko te xamuloo daañu ko nangu wala duñ ko nangu ngay ñaan suñu borom yàlla na nangu sama jëf ji fekk la nga mën lépp def nga ko loolu la xaqiqa di sant kon xaqiqa ak sharia dañoo dend mënuñoo teqlikoo nag ndax julli gi bi nga koy julli lenn ci li la ci sharia sant boo ko ci bàyyee rek julli ga du mooy benn ponk da ngaa wax ci benn sujjóot wala benn rukoo wala tariwa fatiha du mat waaye itam bu fekkee ne def nga rukoo ak sujjóot yi yépp itam ci sharia mat na kenn du la ne la julliwaatal sharia du dal ci sa kaw waaye xaq xay dal ci sa kaw wan la ne la bu keroogee duñ la fay ndax bi nga xabare bi ngay sëlmal yaa ngi xalaat mbiri adduna yaa ngi xalaat leneen kon julli gi ci kaw rek la féete waaye defuloo ko ci biir sa baatin julliwul sa saahir rek mooy julli kooku sharia ak xaqiqa foofu la ñuy dal di teqli ko kon defe naa ne mën nañoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu